ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. tey mooy sunu juróom-ñeenteelu bind ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa nafa al ibaada bihi. kon bunt bu njëkk bi nga xam ne suñ borom da ko jagleel mbindeef yi niñ mën a doxee sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala, ñëw nañ ci faslun bu njëkk bi. sëñ bi day ubbi albaab ab bunt lay doon bu gudd, ci biir baab bi nag day am ay fasul, day am ay faslun bu faslun yi jeexee nag mu doog a indi beneen bunt. kon andi na faslun bu njëkk bi ci albaabul awwalu. mu ne wa minhu tiddunya daniyatu allati xaqiratun jiddan lada dil millati. wa minhu bokk na ci mbindeef yi mën a dox sa digganteeg sa boroom, tiddunya jile adduna, addaniyatu jay aji yées, jay aji doyadi, allati adduna mi nga xam ne xaqiratun aji xeebu la jiddan lool la daa dil millati fa boroom diine ji te mooy yàlla saa boroom. kon nag fan fodd na nga fëgg, na nga faxas yadal xal bi loxo laa moom xol, man a sa xol rek, bu fekkoon sa xol am na loxo ñu ne loxoom na nga ko fëgg, min haa ci àdduna li zuhdin ngir dëddu fiihaa ci moom. kon min haa gee nga njëkk a jël, min haa ci àdduna li zuhdin ngir dëddu fiihaa ci moom, li taskuwa ngir dana sell allati jëf ya nga xam ne tubdiihaa da nga leen feeñal ci biir àdduna. waaw sëñ bi yàlla na ko yàlla fay ku mën a way la waaji. waaw nee na bokk na ci yi mën a dox sa diggante sa borom muy àdduna. te àdduna mii kat ku ñàkk solo la, ku yées la fa yàlla, maanaam yàlla joxu ko benn qiima. dëgg la yàlla defal nañu ko mu nekk kër goo xam ne manees na fee jaar bu fekkee wattandiku nga yëla mën a gàllankoor ba jubóog sa borom. maanaam àdduna am nattu la boo xam ne dañ koy indi sa kanam mu rafet lool, ñuy xool ba xam ndax da nga mën a téye sa bopp ci moom wala déet. mais mel nga wéet ak jigéen joo xam ne neexut a mucc, am na taar, am na lépp lu ñuy xaymam ca moom, waaye ñu xamal la nag ne la dëgganut boo séqeek moom dara nag mooy wane ne say mbir yàqu na. la ci des nag mooy na ngay maîtriser sa bakkan, boo doo séq ak moom dara lu neexut yàlla, loola ak defaru lay doon. kon nee na àdduna lu doye di la, lu xeebu la lool fa yàlla saa borom. wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ñu bañ ko, wala nit yàlla yi, àdduna buñ xooloon xiimaam dëgg-dëgg àdduna ak ni mu doye dee, buñ ko peesee ak laafu yoo moo koy wat ci xiima, ci nim ñàkke solo. loolu nag buñ ko waxee bul defe ne mooy jëmmi àdduna jii rek, déedéet. bu ñu waxee àdduna rek mooy lépp loo xam ne àddunay kese la, nga xam ne yàlla nekku ca. li nga mën a jariñoo ci àdduna ngir yàlla, wala nga bëgg koo liggéeyal yàlla, loola duggut ci biir àdduna, ndax loola ngir yàllaa tax. waaw danañ ci ñëw. kon bu ñu waxee àdduna rek mooy àddunay kese nga ne yow lii àdduna dong nga tax nga di ko def, ok, wala moom dong nga tax nga di ko wut, danañ ci ñëw. nee na comme ndegam xam nga ne àddunay kese moom amul njariñ, nee na nga daal di fëgg sa loxol xol, sa xol bi na nga ko daal di faxas ba mu set wicc ci àdduna. da ngay dégg wolof yi dañuy faral di wax naan ci léegi kay man génne naa ci sama loxo ba mu set wicc. waaw yi koy faxasu naa ci daal di tàpp seeni loxo daal na nii mooy génn naa ci ba set. loolu la sëñ bëgg a wax ne sab xol nag àdduna doo ko bàyyi say loxo, waaye sa xol lay doon, àdduna ci xol lay nekk. kon na nga génne sab xol, na nga ko faxas ba mu set ci àdduna. loolu boo ko defee day kon lépp looy jëfati jëf ju rafet rek lay doon, ndax da nga cee bàyyi yàlla sa borom ak sa diine. kon say jëf képp ku la xool day gis na jëf yu rafet rek ngay def. li ëpp ci xuloo bi ñuy xuloo, xeex bi, xëccoo bi, lu ci ëpp àdduna rek la, àdduna donc la. mu ne xaqiqatu zuhdi dëgg dëddu àdduna bi xawli man ca waxi ka nga xam ne naqada gëstu na tarkuka moo di sag bàyyi xasdaha ak jubloom moom àdduna bi xalbin ca xol ba li samadi ngir jëme yàlla ka ñu jëmale aajo ya. nga xam ne kon laa tafraxan bul bég bi sababil mawjudi ngir sababoog la ñu am. maanaam ci la tax nga bég mooy lan, mooy daa am loo am rek, daa am loo am. minha ci àdduna wala taxsan bul jàq xalal mafquudi ca la ñu ñàkk.
nee na dëgg-dëgg dëddu àdduna mooy lan. yàgg naa koo wax, am na ko ma ko laajoon fan yi ne dëddu àdduna mooy lan ak bëgg àdduna mooy lan. ñu ñëw ci bëgg àdduna mooy lan, mooy lépp loo xam ne bëgg nga ko ci àdduna te àdduna doo nga tax, ba nga ko gëstoo delluwul ci yàlla. loolu nag jaam bu nekk da nga ko xam. fi ne am na ku bëgg a mokkal alxuraan ngir lan, ngir alxuraan dafa tedd, damaa bëgg a bokk ci nit yàlla yi, damaa bëgg a nàngam. gis nga kooka loolu rek a tax, ngir yàlla tax. waaye am na ku bëgg a mokkal alxuraan ngir lan, ngir puukare, ngir damaa bëgg a won fu ma taxaw ne man mokkal naa di ko puukare woo. gis nga kooka gis nga bëgg na lu baax de, waaye nag àddunaa tax mu bëgg ko. damaa bëgg wut alal am étage am nàngam, lu tax? ngir ñu xam ne sama ndey liggéey na, ngir ñu xam ne sama maas du ma seen morom. waaw ngir am daraja, ngir fu ma dem ñu xàjjal ma. gis nga kooka la mu wax lépp day dellu ci àdduna. kooka àdduna la bëgg. maanaam lépp loo xam ne bi yaa ngi koy wut wala nga di ko bëgg te àdduna yi kesee tax, kooka nag mooy ki bëgg àdduna. waaye boo yoroon étage ba gën a rëy, oto ba gën a rëy, te yow loola nekkul sa xol bi, nekkul sa xol bi, kooka dañ naan bëggoo àdduna. yoral ay milliards, nekkal milliardaire, waaye ba ngay wut rek loo mën a jaamoo yàlla ak loo mën di dimbalee nit ñi, sëñ bi dana ko leeral. nga ne luñ xool rek bëgg goo ko bëgg rek ngir dellu ci ginnaaw. étage ba ngay tabax lépp ngir sax njaboot bañ a tumuraank bañ a def na, te loolu yàllaa ma ko sant kese. nga xam ne mën ngaa war oto ba gën a cher, romp ab sareet, sa xel du dem mukk ci ne borom sareet bi maa ko gën wala maa ko gën a liggéey nde wala nangam déedéet. bu dee Sénégal li fi xew nga ne mooy am alal mooy sa ndey liggéey na, ak noo ko mën a amee baax na. heure boo ko amee tabax étage ak foo ko mën a jële mooy sa ndey liggéey na. loo mën a xam ci diina, loo mën a ragal yàlla, loo mën a fonk jaamu yàlla, waaye la nga am bariwut, loo doy loo dong nga am mooy sa ndey liggéeyut. ñoom noonu lañ koy jàppee noonu lañ koy jàppee. moo tax gone yi di rey seen bopp di ci mbëkk ma. ndax da ngay toog amoo loo joxe sa dëgg yàlla ñu jéeñ ko sa yaay na sa yaay liggéeyut, loola dem ba metti la nga jël gaal yi. ndax ñi dem ci gaal yi du ak ñàkk kese, am na ñu am ay place bàyyi ko, am ni lépp ndeysaan. kon nee na dëgg dëddu àdduna mooy bañ a def àdduna sa xol rek, mooy taru ko ka xasdaha, nga bàyyi jublu àdduna bil xal bi ci xol ba. lépp looy am njàng ak ay daraja ay lijaasa lu mën a doon bu ko wut ngir nàngam. waaw di jàng di sonn di jàng, lu tax? dama bëgg a dégg turu doctorat. waaw ñu ne docteur Alioune Badara kese. waaw ngir fu nit taxaw bu ñu ñeente ko bu ñu ma présenté ma siggal ñu ne oh kii de ku jàng la. gis nga àddunay kese boo ñu ngi lay tàgg ndekete àddunay kese. waaye bu yàlla dogalee ngay topp ay xam-xam ngir lan, ngir bëgg cee liggéey l'islam, bëgg cee liggéeyal dem ba yàlla àgg ñu wooye la tur woo nga ne yow bàyyiwoo ko xel sax jëppoo ne tur bi ñu lay wooyee docteur daa tax yaa ëpp, ndax loolu du dara. nit mën naa bañ am benn lijaasa ëpp la xam-xam fopp nga am doctorat am lu ne te fekk amoo xam-xam. kon jublu ci ak ragal yàlla loolu rek mooy mbir ma. kon neen dëgg dëddu àdduna mooy àdduna bu mu nekk sa xol rek, lépp loo bëggoon ngir àdduna yi kese, noos kese mu jeex déedéet. moo tax mu ne lépp loo am ci àdduna bul bëgg ci am gi nga ko am kese bëgg ci am naa alal kese déedéet. da ngay bëgg ci am na yàlla defal dama xéewal ju ma mën a liggéey ci jàkka ji, maa ngi sant yàlla mi ma defal loo mën a jox sama njaboot, maa ngi sant yàlla mi ma jox xéewal goo xam ne su ma xiifee dinaa mën a lekk ba du ma yalwaan, maa ngi sant yàlla nangam. su ko defee la ngay sant yàlla nag day feeñ ci alal ji la yàlla may, joxe asaka ja da nga koy mën a joxe. waaye heure boo téye alal ji joxewoo ko day wane ko àdduna nga bëgg, ndax alal kese nga bëgg, ndax jaral na la nga bañ a topp ndigali. bokk na ci bëgg àdduna mooy lan, mooy lépp looy wut ci àdduna mu jaral la donte da nga cee toggoo mooy yàlla sax yow na nga ko wut, loolu ba tey bëgg àdduna la. kooka day wane ne li tax muy wut alal mooy alal ki see tax. na commerçant bi bu fekkee ne njaayam moomu tax na muy faat ay waxtu julli, kon day wane ne alal ji muy wut yàlla moom taxut, ndax yàlla ngi nii ne la daggal li ngay def ñëw julli nga bañ. bu fekkee menuisier beeg maçon beeg ku mën a doon la muy wut di ca sonn loolu jaral na ko, ñu ne ko lii l'islam da koy tere mu bañ koo bàyyi, kon de kooku moom àdduna tax. nga xam ne lépp looy wut ci àdduna daal bu ndigale yàlla teewee ñu xamal ne lii ni nga koy wute baaxut wala anam bii nga wala nangam baaxut, yow xoolatoo lu baax ak lu baaxut, da ngay ratu rek muy dem. ni ko nit ñi di waxee léegi naan booy wut alal booy jéem a xool lu dagan doo am dara. waaw bañ la am dara te am yàlla, ko am yàlla lu mu ñàkkati. kon laa tafraxan bul bég rek bi sababil mawjuudi ci sababu am naa la ma doon wut minha ci àdduna kese déedéet. wala taxsan bul jàqle alal mafquudi. waaw ñëpp tabax étage tabaxoo ko donc kese boo loolu bu mu la metti déedéet. kese ñi am oto yow ngay dox kese loolu bu mu la metti waaye nag ñee di def ci jàkk ñee di tabax daara nga ne cey wax dëgg yàlla lii de moom
bëggoon naa am alal ba man ko, gis nga kon yow lala metti du ñàkk alal ji, waaye lala metti mooy am loo dugal ci néegub yàlla. lala metti mooy kii de wax dëgg waroon naa am ba mën koo dimbali mën koo jox mu faju, gis nga lala metti du ñàkk alal, waaye lala metti mooy ñàkk mën a dimbali, ba tey day dellu ci yàlla, lu sew la. Sëñ Tuubaa nee na li anna xubbaha bi tab'in raasu kulli radan wa ma daraahu naasu. raasu nag nga bàyyi xel mooy rës gi firi bopp, waaye way wee tax ñu def ko raasu, du bu yàq nag nga bàyyi ci xel, waaye wi noonu lay tëddee. li anna xubbaha ngir naka ak bëggam moom adduna bi tab'in ci jikko, bi tab'in naturellement da ngaa bëgg adduna kese nii nga bëggoo ko ngir liggéey yàlla wala dara. raasu kulli radan mooy njëlbeenul gépp alkande, wa ma daraahu te kat xamu ko annaasu nit ñi. nee na lépp loo gis mu bon, koo gis mu yàqu, boo xoolee fam tàmbalee mooy bëgg àdduna. agresseur bi agressé bëgg àdduna tax, moo tax mu dem rey nit. kii njaalo bëgg àdduna tax ndax bëgg bànneexu boppam. kii sàcc bëgg àdduna tax ndax bëgg alal te nanguut a liggéey. kii jaay lu araam looloo tax commerçant biñ nekk lii daa araam mu kon ne di ko jaay àdduna tax. kii dem liggéey ca fa ñuy jaayee sàngara ak nangam di ci am alal ju bari, ñu ne ko sa diina da koy ter nangu ko bàyyi, bëgg àdduna tax. maanaam bëgg alal, bëgg àdduna, bëgg noos, loola moo tax. waaw kii jàng bëgg ñu woowee ko docteur wala ustaas nangam wala cheikh nangam wala nangam, wala bëgg ñu koy woo ci ay conférence ñu mu toog nit ñëpp di ko déglu, bëgg àdduna tax. maanaam bëgg àdduna ci la lépp di sababoo. li anna xubbaha bi tab'in nga bëgg ko rek ci jikko comme ni ko nit ñi aada woo rek, loola mooy bépp ñaawte te nit ñi xamuñ loolu. wa kullu sharrin lépp lu bon su tafarruxin boroomu ko wanqaasoo la, boroomu bàyyikoo la minhu ci moom. min ajli saa lii moo tax yatrukuha dana ko bàyyi dul warax boroom sàmm ga. lépp lu bon nee na ci bëgg àdduna lay bàyyi koo, looloo tax nit yàlla yi di ko teel a bàyyi, amma xaraamuha àdduna nag am na koo xam ne wut ngir am àdduna dana ko jaral mu toggoo lu xaraam, kooku sëñ bi dana indi atteem. am na koo xam ne ngir am àdduna dana ko jaral mu toggoo ay lënt, mooy yoo xam ne dafa nuru lu xaraam nuru lu dagan tuuti, su ko def seytaane moo lay boo xam lii daal dara la am na ay borom xam-xam yu ko wax, su ko def nga daal dem songu loola. am na koo xam ne sax nag alal ja mi wut alal ju dagan la de, waaye da koy wut ngir àddunay kese ak ngir puukarante, kooku am na atte. ku mujj ko nag mooy kañu taamu mooy ki nga xam ne ba mu wut alal wut gu dagan la ko wut, te it ngir yàlla dong ko tax mu di ko wut ngir bëgg a fegu ak ngir bëgg a jaamu yàlla, kooku mooy ka baax. ñee yëpp baaxuñu, wala yee yëpp baaxuñu. amma xaraamuha ndaal li araam ci àdduna lam lay jural fa tardun mooy ak dàqu, mooy ak dàq ci yërmande yàlla bañ laa nangul. wa adabun ak mbugal, wa shiddatul xirmaani ak taruk xañ ga, yàlla du nangu say jëf. aydan ba tey wa xijaabun ak kiiraay. nee na képp ku nekk koo xam ne àdduna jaral na ko mu toggoo fi lu xaraam, ni ki li ma waxoon léegi, kooka yàlla da koy génne ci ay jaami boppam. yàlla moom ñëpp moo leen moom far force, kon mënoo ñàkk nekk jaamu yàlla, waaye jaamu yàlla bu yàlla nangul ak njaamam gërëm la, yàlla da ko ciy génne, lañ ci yàlla musal. ñu ko saytaane ni mu ko def rajim la muy jur mooy ëllëg yow xam mbugal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp dërëm boo xam ne lekk nga ko ba mu jural la ndawal googee sawara moo ci gën a yey. la muy jur mooy kooku yàlla du ko nangul dara ci ay jaamu yàlla am. moo tax nga dégg boo defee nangam yàlla du nang sa jaamu yàlla, boo demee ci gisaane kat njabarkat naa ko seetal ma nangam, bu fekkee lam la wax gëm ko weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon, bu fekkee lam la wax gëmoo ko waaye yëkkati nga say dànk ngir dem fa ngir jooyoog dine ñeen fukki fan yàlla du nangu dara say jëf, doo def yàlla du ko nangu te doo ko mën a ñàkk def nag. waaye wa xijaab yàlla day def baaraas sa diggante ak loola, ndax loola nga jël teg ko sa diggante ak yàlla, maanaam alal jii tax na nga nangoo fi nga wuuteeg yàlla, alal jii tax na yàlla ni la jullil nga bañ, alal jii tax na yàlla ni la dëgganut carte la nangam la nga bañ ngir abut alal. loolu la lay jural mooy lu araam ci àdduna. wa shubuhaatuha yu lëntam nag itaabun ak yeddeel la fil qiyaami ca taxawaay ba, wa xulumaatun ak ay lëndam, wa qisaamun ak ay xulóonte, wa malaamun ak ay yeddeel. nee na bu dee nag da ngaa topp yi nga xam ne dafa lënt, lépp loo gis rek ñun la lii kat boroom xam-xam nangam, nga fexe ba siiw ci benn boroom xam-xam kese. waaw léeg nga seetaan télé bi waa joo xam ne masale mi indi yëpp day fekk loo xam ne boroom xam bu njëyee téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom yëpp jenn wax lañ am, te loolu moo gën a jubboog alxuraan, mu tànn kenn koo xam dafa juuyoog ñoom ngir sànki doomu aadama yi. waaw nangam dagan na gerefaas dara nekku ci, nangam dara nekku ci, maanaam yemi wax waxi même ñi teg gerefaas ak ñi émaay ak ñi xeesal sax danañ xam ne lii de dëgg dëlul xel. lu lënt mooy ak doonte nit nee na la dagan, waaye boo ko seetee rek
da nga xam ne lii du dal sa xel dafa lënt. yonent bi neenoon ci xadis ba li araam daa leer naññ, li araam daa leer naññ, maanaam sa nature yow sam xel sax li araam dafa nangu ne araam na. li daga nit nee na noonu la mel dafa leer naññ. yéen nekk ci diggante ba nga xam ne dalul xel dafa lënt, ñii naan nii ñii naan nee, léeg-léeg nga laaj kii mu ne léeg-léeg nangam yooyu moom nee na bàyyil ku bëgg a mucc sa diina bàyyil rek. donte am na ñu ne dagan na sax ab kuréel waaye gis nga ne lii lu xaw a kii la bàyyil, nee na da nga mucc. mi ngi mel ne nga yor ci misaal aw miskit wala lu ñuy lekk, kii ne la lii daa am posen, kii ne la amu ko. xam nga ki la wax ne daa am posen mën naa wax dëgg, ki la wax amu ko mën naa wax dëgg, waaye lan moo gën a wóor? waaye bàyyi fi miskin moomee yow njóobeen bi dem xool miskin moo xam ne moom ñëpp nee nañ baax na nga lekk rek, ci ngay gën a mucc, moo gën ngay tenter sens. kon yi lënt nee na yooyee lam li dikkal mooy ay yeddaa nga ëllëg yow la xeyam lii de wax dëgg su ma yëgoon du ma ko def, su ma yëgoon def nangam, loolu la lay indi ak ay lëndëm ay jeexi jaaxa ak xuloo dàggasante ak i lay ak ay yeddeel rek, yeddeel ak ay rëccu donc la lay indil. loola yàlla da koo def ci lépp. fi ne jigéen ju la dagan leer na nañ, ju la araamit fi ne noonu lay leer. am na ju nekk ci diggante bi nag sëy bii baax nag baaxut ñu nekk di tappale. yi ñu war a lekk ak yi ci dagan daa leer nañ, ay xar ak ginaar ak loola ñëpp dëppoo nañ ci. waaye am na yu nekk ca diggante ba nag léeg-léeg nit ñi di ca waaw lu mel ne loolu ñu bari bëgg a tuddee mbaam àll yooyu nekk ci àll te mooy ngara. nga gis ñenn ñoo xam ne ñaan waaw dagan na ndax nii te mbaam xuux la am na nag ay yennati borom xam-xam yu cay ngoy. léegi nag yow nga bëgg lu topp sa bakkan dem def loola su léegi ma xam nga xam man kat wax dëgg yàlla ndekam amoon na sew lënt gii bàyyi woon nga daal jàppoon naa ne moo gën ndax boo ko bàyyee mucc. waaw Wolof Njaay lu mu wax nee na dina màtteeg du màttee lu mu ca wax boo ko jox sa baaram rek wax dëgg moo gën a mucc. kon ku bëgg a sàmm sa diine masale yu leer yi moom leer na nañ, yi am ak lënt nag yooyu moom bàyyi fa rek te jàpp la gën a wóor, boo ko defee da nga mucc. ndeysaan ba ca tegu mooy lan, mooy li lew li nga xam ne dagan na ci àdduna yow yaa ko liggéey gu dagan waaye sa yéene moo baaxut. moo tax mu ne axsu xalaalihaa jël li xalaal ci àdduna li dagan ci àdduna waaye nag tafaaxuran ngir ndamonte xisaabun am réglé la ëllëg yowmal xiyaam wa axsuhu ak jëlam takaasuran ngir ëppalante xadan ëllëg yowmal xiyaam iqaabun am mbugal lay doon. li nga xam ne yaa ko am ci àdduna yaa ko liggéey lew na wut nga ko ci anam bu lew tey ci jëmmam lew na ni ko am xar la wala langam xam ne moom lew na waaye da nga koo def nag ngir ndamonte ak ngir ëppalante. nee na lu yéene joojo moo ko yàq ba tey ndax day delluwaat ci àdduna. ndamonte maa la gën a liggéey ndey maa ne boo ñëwee sama kër nangam man sa du ma sa morom daal yi may sol nangam nga xam ne loolu doo nga tax nga di ko wut. nee na kooka yàlla dala ciy réglé comme wutoo ko ngir yàlla dalay topp dërëm mu nekk mu di ko réglé. xam nga mën ngaa jàll de waaye da nga sonn lool waaw ki dem aéroport ay këyitam leer na nañ léppam leer na waaye ñu sonal ko wisit yulli gaalam saak yam yoroon ñu génne seet dugg fii xotti saak ba génne léeg-léeg nangam nee la taxal ñu scanner la léeg-léeg ñu la wóoru téele fa téye ba xam nga kooko sonn nga dëgg la mën naa am da nga jàll de waaye sonn nga de la ko waral mooy sa yéene kooko baaxut. te yàlla nag am régleem yàlla na ci yàlla musal policiers yi taxaw ci tali bi rek bu ñu la xoolee dëgg-dëgg réglé mooy noonu policiers yi def mooy inspecté waaw réglé la xool sa nangam lu ñu war a xool ko loolu yàlla nañ ci yàlla musal loolu ku ko yàlla def pour nga mucc da nga jafe ndax dafa sew. nee na wut alal nag yoo xam ne dagan na de waaye ba nga koy wut ngir ëppalantee taxoon alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqabir nit ñi dañuy ëppalante ba keroog ñu dugal leen ca bàmmeele rek nee na loolu moom mbugal lay jur ndax booy wut alal ngir dajale na bari kooka dajale ba dadut jaar yoon wa aqsuhu jël alal ju lew li shahwatin ngir sa bànneexu bakkan kese ba tey moom it xisaabun am xisaab la de nga dan ëllëg yowmal xiyaam wa xabsun tëdi ak tëj fii ci moom laa tartaabu bu leen sikk. nee na ba tey wut alal ju lew ngir lan ngir noos kese comme ba tey day dellu ci àdduna moom it nee na ba tey loolu am règle lay doon. dañu wax ne alal boo ko amee nu lew nga dépassé ko ci yoonu yàlla dana tax yàlla du la ca xisaab maanaam yàlla boo léegi du xool alal sax du ko xool nga ne ba nga koy wut sax mën naa am nga juumoon ca dugal ca lu ci ar waaye loolu yàlla dala koy jéggal. waaye bu fekkee ne defoo ko ngir loolu ngir àdduna yàlla dalay topp ca loola nañ ci yàlla musal kon wut ngir bànneexu kese naa wut alal rek ngir noos lekk dundal sama bakkan bu teyee ma lekk lee boo léegi ma lekk lee otal bu seer ma ne fa kese waaye yow na nga ko wutee lépp baax na xam nga li ngay def mel na dagan na
waaye nag comme dara yàlla taxut su boobaa yàlla dala cay xisaab te it mën nga caa perte. ban moo ca baax nag wa axsuhu ak jëlam moom lu lew, nga wut alal ju lew fii ci àdduna lu tax ixtiyaatan ngir léemtu, ngir lan, ngir fàggandiku sa bopp. waaw ngir fàggandiku sa bopp ba wax dëgg yàlla doo dugg ci lu yàllay tere, ndax nit mënta ñàkk dund te boo amut faaw nga tàmbali nag di wax lu du dëkk ngir am wala ngay def ngir wax, waaye nag da ngaa wut alal ngir loolu. sax njaboot it boo leen joxut mën na ñëw dem ca mbedd ma di wëri ab saay-saay mën na leen def loolu bon, nga def ko ixtiyaatan wala ngir ñàkk sa bopp, loolu lay firi. aw taatufan wala ngir ñeewante alal waraa ci mbindeef yi man lañ cee dimbali, aw taafufan wala ngir fegu, ngir doylu anhum walis leen ba doo leen laaj. liyes la moo ngir danañu mucc minhu ci moom ñoom nit ñi, liyes la moo ngir danañu mucc ñoom nit ñi minhu ci waaji. wayes la mu tey mucc loxoo ñeel ko diinun diine loxoo joo xam ne ñeel na ko. lii de képp ku ko def xayru sawaab mooy ngën gi yool, mooy ngën gi yoon wu ñu war a jaar ba am ci toyaaba. xus na nga jël loxoo ñeel bii waaw bii laa la tànnal. kon nga xam ne kii li mu boole mooy lan, mooy day sonn di liggéey di wut alal, waaye kat day wut alal ngir xam ne am na yu ko yàlla teg yoo xam ne alal la ko mën a def, moo tax mu jéng di ko wut te it na mu koy wute dagan na, ngir ñàkk boppam fexe ba ñàkk alal bu mu ko yóbbee goree, bu mu ko yóbbee wor, bu mu ko yóbbee nàngam. xam naa su ma amul alal mën naa dugg ci lu ne, su sama njaboot amul lu ñu lekk, amuñ fu ñu dëkk, mën na leen yóbboo lu ne, mu wut ko ngir loolu, kon yàllaa tax. wala ngir di ci mën a dimbali nit ñi, ngir ñeewante leen ko am ordonnance bu jafee nàngam nga mën koo dimbali ngir ñeewante nit ñi. wala boog damay wut alal ngir lan, ngir bañ a dem ci nit ñi di leen sonal, di leen laaj, di leen lor, léeg-léeg ñu sarax la, ñu jox la loo xam ne sax bëgguñu la ko woon a jox. waaw léeg-léeg nit wax dëgg nga yëkk dara jox ko ak xol bu tàng, su ko defee nag wax dëgg yàlla kooke yaa ngi koy ameel àq. su ko defee nee na lii bu amee nag nit ñi dañuy mucc ci moom, ndax bu demoon laaj leen nit ñi mën nañ ko bañ jox ba noppi jëw ko ameel ko bàkkaar, waaye moom it day mucc ci nit ñi, waaye diineem tamit day mucc. nee na lii nag mooy yoon wax aka jafe, waaw aka jafe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii képp ku ko def kooka ma nga ca jihaad, képp ku ko def kooka ma nga ca jihaad, kooka ma nga ca yoonu yàlla, ma nga ca yoonu yàlla. kon adduna la sëriñ bi indi fii ne bokk na ci yi fa kastal doomu aadama, te mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy wut di ca sonn di ca sonn te bëgg daraja wala bëgg adduna wala bëgg noos wala bëgg ëppal nit ñi kesee tax, waaye amoo ca yéene ju sell. loola nag mën naa nekk xam-xam, mën naa nekk jëf ju baax, mën naa nekk ay julli, waaw jaamu yàlla sell di sol yëre yu weex def nangam ngir lan, ngir nit ñi ne kii daa dëddu nangam nangam, ngir ñëpp di barkeelu ci yow, foo génn ñu lay kii nga xam ne yow loolu nga ca bëgg, loola subhanallah loola nga ca bëgg. waaw jàng dégg téere yi lool nangam yii diw amul morom, diw daa dégg lii, daa dégg naxu, daa dégg nangam, nga ne yow loola nga ca bëggoon. loola dañu yow mal xëyam sunu borom ñooñu lay njëkk ki doon jihaad ci yoonu yàlla sonn ca, suñu borom ne ko lu tax nga doon jihaad mun a dimbali yoonu yàlla, ñun suñu borom ne ko waxoo dëgg, dangaa bëggoon ñu ne dangaa jàmbaare, gis nga kon addunaa tax. waaye loola nit ñi waxoon nañ ko, yow man defaloo ma dara, nit ña nga defal, nit ña nga bëggoon ñu waxal la lu baax, waxal nañ la ko, yow kon ameelu ma la ak fay. ñu jàpp sànni ca safaan ba, yàlla nañ ci yàlla musal. am ko da doon jël alalam di joxe di dimbale nangam, ñu naan diw ni mu baaxee, diw koy nangam, moom de dana tàbbi àjjana ndax moom nangam. suñ borom ne ko lu taxoon, mu ne ko ngir dimbale sa jaam ñi ak xam ne yaa santaane joxe, mu ne ko waxoo dëgg, dangaa joxe woon ngir bëgg ñu ne dangaa tabe, dangaa def nangam. nit ñi nag fay nañ la sa bor ndax waxoon nañ loolu ci àdduna. kenn ki di jàngale xam-xam di sonn di gindi nit ñi lu ne mu nekk ca, nga ne waru gis nga ni sewe, am na ci yàlla musal. ñu laaj ko mu ne ngir yaatal diina yàlla ngir nangam, ñu ne ko déedéet, da nga koo defoon rek ngir ñu ne diwa bari xam-xam moo fi raw moo fi def nangam, nit ñi waxoon nañ ko, kon amee lu ma la ak fay, yàlla nañ ci yàlla musal. waru lu sew la, yàlla dimbali ñu teg ñu ca yoon. sumal kafaafu topp doylu, topp am lu la doy, am lu la doy. haahunaa fii ci àdduna afdalu moo gën min faqrin ci ñàkk, wa min ghinan ak ci riche muy oomal, li def ximaa ngir fekk la nga xam ne yain dana gaar, dana wàcc ci yow ci ay soxla ak lu ci jëm. nee na dëgg-dëgg àdduna li fi gën mooy nga am lu la doy, mooy nga bañ a bokk ci ñi ñàkk, ndax ñàkk daa metti. boo ñàkkee rek mën na laa jural iñaan, mën na laa jural nangam, mën naa jur weddi yàlla, mën naa jur dugg ci lu xaraam. waaye boo amee alal it man gaaw na lool ci bew, gaaw na lool ci yëg sa bopp, gaaw na lool ci xeebaate. nee na la gën nag mooy nga tànn ba ci digg ba, mooy am lu la doy, am sa kër gu yemamaay, am sa njaboot bu lekk jotee nga am loo leen jox, yow daal yaa ngi faj say soxla, la ca des na nga nekk ci jaamu yàlla ba dee fekk la fa. alkafaafu
mooy am lu faj say soxla waaw am barke. kon su mal kafaafu topp fegu mooy am loola doy rek yem ci amoo lu ëpp amoo lu yées huna fii ci àdduna afdalu moo gën de min faqrin ci ñàkk wa min ghinan ak ñim koom li def ma yain ngir jeeñ la nga xam ne dana gaar. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa ñaan suñ boroom yàlla nag ñu may maag sama njaboot luñ mën a dunde rek loo xam ne day yem ci luñ mën a dunde bu mu ëpp lool ba mën ñoo bewloo bu mu yées ba mën ñoo saalit loo sallallahu alayhi wa sallam. wa saahibul ghina ay boroomum koom in yakun ndeem dafa nekk shakuran di ab santaa kon di sant yàlla shakuran bu fekkoon ne da ngay jàng par benn yefuq dana kawe ala zi faqatin ci boroomu ñàkk kaana goo xam ne nekk na saburan di muñaa kon. nee na ki nga xam ne dafa am alal waaye nag da ciy sant boroomam dimbali way ñàkk ñi di ci def ay jaamu yàlla tayit du ci rëy du ci gis boppam kooka day martama mam nekk moo gën a kawe ki nga xam ne yàlla da koo teg ak ñàkk moo xam ne ñàkk gi ca dëgg-dëgg yàlla ko teg mu muñ kooku de xam nga dara jaam rëy na lool waaye nag nee ñu ki yàlla may alal ju bari te gisu ca boppam alal ji taxu koo bew taxu koo yëg boppam waaye alal ji mu di ca def ngir yàlla kooku moo gën a kawe ki yàlla teg ak ñàkk te mu muñ ko ndax li ëpp nit boo ko yàlla tegee ñàkk du ko muñ lu ci bari da koy jiiñ nit ñi wala mu jiiñ ko nàngam wala boog muy mere nit ñi wala mu iñaane nit ñi la leen yàlla may kon kooka dara jaam kawen waaye nag nee ñu ki am te muñ ki am tey sant moo gën a kawe ki ñàkk tey muñ lu waral loolu ndax ñàkk te muñ moo gën a yomb am te sant ne ko yàlla teg ndax bu la yàlla tegee ak ñàkk ci nga gën a xamee sa boroom yu bari boo bëggee bon sax doo am moyen boo bone waaye ki yàlla may alal nag kooku moom bunt yëpp dafa ubbeeku ci moom kon nag bu dëddoo bunt yëpp kooku ku dëgër la yàlla may la loo mën a jële hôtel may la loo mën a nangam may la jigéen bu la neexal loo bëgg ci mu am ko may la lépp nga ne am nga bunt mooy yàlla am moyen yoo ko defee moo nga bañ koo def loolu lu jafe la moo tax ñu bari yàlla mayu leen alal ñi di ca sonn di ko wër xamuñ ne bu leen yàlla mayoon alal fa la ñuy jaar yàqu ba faaw ndax am na yu bon yuñ bëgg seen bakkan bëgg ko waaye nag yàlla da leen a xañ alal ji ba mënuñu ko nga ne loolu xéewal la ci ñoom. wakkun na nga nekk la daa axsika fas ak jël xuutan ab dund mislaman kem koo xam ne yu parru dañ koo obligé def na ko loruloo lil miitati jëm ci lekk médd min haa ci moom fi zamani ci jamono wala bu neex nga ne wakkun na nga nekk la daa axsika fas ak jël xuutan ab dund min haa ci àdduna fi zaman ci jamono mislaman kem koo xam ne yu parru des koo loruloo lil miitati jëm ci lekk médd waka musaafirin ak niki aji tukki garibin kuy aji tumuranke sujji na koo xam ne tëjees na ko fii haa ci àdduna wala tasku bul jàmbat al balaaya wal mexana ak nattu ya is ngir kadaraatuha ay nëx-nëxam moom àdduna maanaam jafe-jafe yi bi nekk nga ne ko yenn jafe-jafe mu ne ka faqrin lu mel ne ñàkk wa maradin ak tawat wa kullima ak lépp loo xam ne arada gaar na min ar-raziyaat ci ay xeetu musiba awil mulimmaati wala jafe-jafe yi wàcc sa kaw mooy way wàcc ya mooy tartar yi wàcc sa kaw awil balaa wala balaaya kal juuci ni ki xiif wa dayxi aku xat wa kat dara ak ni ki lor loola lépp malim fa innahu naka moom ni'matu zil jalaali xéewalu yàlla mi borom màgg ga la alal ibaadi ci kaw jaamam yi xaaloo wax na wax ji al yadaali yu imaamul yadaali ndeysaan lu tasoof seen gis-gis dafa sori nee na gis nga àdduna lépp loo fi soxla woo di ko jël moo xam soxna la moo xam ak lekk wala naan moo xam kër la bul ci ëppal na nga mel ne koo xam ne dafa amut lum lekk ba mënta ñàkk lekk médd kooko de xam nga ne buy lekk ci médd ma du ca foqale danaan lii may lekk kat xam naa ne baaxut du sama lekk waaye dama ciy jëfandikoo loo xam ne dana mën a fegal ak dee rek ba keroog yàlla dogal ma dem ca dëkk ba am lu ma dunde gis nga xam nga kooka la mu cee jël du bari tey du ko gënal nee na adduna booy lekk lekkeel noona lekk loo xam ne mën na laa dëgëral nu mu ko waxee woon sax ca ndax yu qaba il xaaj xasbuka minhu ma yuqimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba nee na booy lekk loo xam ne dana la mën a dëgëral ba doo loru boo bëggee jaamu yàlla man ko boo bëggee faj say soxla man ko nee na loolu doy na waaye lekk boobu ni ko njóobee ni defee nag lekk ba tabarkàlla ba yëg ne lekk nga xam ne boo noppee nelaw cee des nee na boobu baaxut kon lépp looy jël ci àdduna na nga ca jël la ca mënta ñàkk rek mu jox la ci ñaari misaal yoo xam ne yonent bi moo ko nettali ci xadis kun fi dunya ka garibin aw abiri sabil nee na àdduna dafa mel ne rek suñ tubaab misaal mu yéeme sax yow miy tukki nga dox ba sonn gis ak garab nga ne garab gee xaaral ma dallu fa tuuti capp ba ngay capp nga ne garab ga taxulaa jóg de da nga fay capp ngir dallu ba xaw a kii boo noppee demaat ne adduna noonu la mel
ab diir bu gàtt nga fiy def comme capp googee ngay capp ca garab ga nga ne garab ga taxulaa jóg foofee nag bu la wóoree ni adduna taxulaa jóg nag kon doo fa nekk di lépp la nga am lépp nga investir ko ci adduna boo demee yow ma la xëy am doo fa am dara moo tax da ngay mel ne kuy tukki koo xam ne dafa tumuraanke lool ñu tëj ko ci benn barab kooka de la muy yittewoo mooy jéem a génn barab ba mën a defal addunam ci bitti waaye ku ne xam ne nag alalam ak lépp du ko investir ci biir kaso boobee nag du ko fa investir ndax xam ne bis day ñëw mu génn bu fekkee la nga am jaay sa kër jaay sa lépp ngir ne damay defar sama kaso bi nga kaso bi neex boole nga génn kaso ba bàyyi fa loola baaxul kon daa bëgg adduna bul jël li nga am lépp concentré ko ci boo dee daal di ñàkk lépp déedéet def ci loo xam ne li mënta ñàkk li ngay soxla woo ngir dund rek ngir lekk naan faj say soxla suturaal sa bopp diggante bu gàtt bi nga fiy nekk boo fa jógee nag investir ëllëg yow ma la xëy am mu ngi mel ne moodu bi tukki ku ne xam ne bu jëlee alalam ak lim am Sénégal lépp mu jaay ko investir ko Europe waaw bu demee ba ñibbi si nag Sénégal nu muy def déedéet kon bu yeewoo day wut rek ab ruq so moodu yi noonu lañ defee yàlla na yàlla dimbale leen ab mat laa wut sab nangam wut benn néeg ñu bokk ko diggante boo xam ne dañ fa mën a këpp teg seenu loos rek tëdd bu yeewoo boo xamante ca sangu ma yàlla sàmmu leen sangu gaaw daw lu ñu am nag gaaw yónnee Sénégal foofa dañ fa tumuranke de nga foofa nag mooy seen àdduna bu ñëwaatee Sénégal mooy seen àllaaxira bu fekkoon ne nag bañ nekkee fa lañ am ñi ngi yóbbante ñu jënd leen pàkk tabaxal leen mu am lii am lee bu ñëwee Sénégal dañuy gis lépp baax dañuy fi fekk seen soxna seen njaboot fekk na am nañ kër am nañ nangam nga day nekk seen àjjana waaye boo nekkee lépp loo am nga lekk ko bitim réew boo demee ba ñëw dana xaw a doy waar moo dama ne waka musaafirin garibin sujjina fiiha moo tax ne na problème yi ngay jànkoonteel ci biir adduna bul ca bëril ab jàmbat ndax adduna loolu la baaxoo laqad xalaqna l-insaana fii kabad mi ngi mel ne ka nekk ca kaso ba ku ne xam ne ne kaso neexut jotul muy wax nit ñi naa leen kaso neexut loolu ñëpp xam nañ ko waaye dañoo bëgg mu defaru ba génne nag tabarkàlla al imaamul Yadaali yu nee na jafe-jafe yi nekk ci adduna lu mel ne léeg-léeg nga ñàkk bëgg am dara doo ko am léeg-léeg nga tawat léeg-léeg ay xeetu musiba di la gaar léeg-léeg ay mbir yu métti wàcc sa kaw sa mbokk mi faatu nga jóge ci dem fee jóge sa kër lakk jóge ci nangam yooya sa liggéey daanu nga jóge dem fee mu daanu dañ maa liggéey nee na jafe-jafe yooya ak léeg-léeg nga xiif bëgg a lekk doo ko am léeg-léeg nga ne ci ay xat-xat ak ay lor-lor nee na loolu xéewalu yàlla la de waaw xam nga dafa nuru lu metti waaye nee na xéewalu yàlla la nu mu nekkee xéewal ndax yooyu yëpp day tax nit ki di dellu ca boroomam bu fekkee yii yëpp nag daa tax nit ki dellu ci ay xërëm ak ay nangam kooko day perte adduna ak àllaaxira yàlla teg la yu mel nii bëggoon nga xam ne ndekete day mbiri yàllaa ko yore xaaral ma dem dellu ca moom yow nga bàyyi fa yàlla dellu ca keneen perte nga fii pertaat fële am nañu ci yàlla musal nee na loolu xéewalu yàlla la ndax nit ki bu jaaxlee rek day daal di delluwaat ca boroomam subhanahu wa taala nga ne ko nu mu nekk xéwal mu ne li an na man ngir naka ka nga xam ne faqadahu ñàkk na problème yooyu képp koo xam ne adduna dafay nekk rek amul benn jafe-jafe sakana day daal di dëkk day daal di dal laxaa jëm ci adduna day neex ci moom fa soyirat ñu daal di mujjël adduna jannatahu muy ajjanam isaama sakana ba mu dalee moom waa ji maanaam koo xam ne amul benn jafe-jafe ni ki tubaab bi nga seen lépp adduna la seen lépp adduna la amoo benn jafe-jafe amoo dara lu lay fàttali yow ma la xeem amoo dara lu lay fàttali ñàkk lu lay fàttali jafe-jafe yi lu lay fàttali dara sa lépp dafa jag walla ci yàlla musal nee na kooka moom day mujj jàppee adduna muy kër su ko jàppee muy kër nag lim am lépp ci adduna la fay yemale kon adduna fa soppali ko àjjanaam bu faatoo nag du amati àjjana noonu lay mujjee moo tax nit ñu baax ñi sëñ bi dana ko wax nee na bu njëkk buñ masaan toog ñeen fukki fan yoo xam ne amul benn natt bu leen dal dañuy tiit nee nañ loolu jaaduwut nee na yàlla ku mu bëgg faaw mu di la nattu waaye bàyyi leen yére nga am jàmm di xëy di yeewu di fanaan di xëy amoo benn problème amoo dara lu lay tiital lu lay jaaxal nee na kooku ab yéefar rek ci moom la yellu kon ki ñàkk problème yee day mujj nag adduna neex ci moom mu far ko soppali àjjanaam nag fakaanata mu nekk moom waaju yakrahuhu di sib liqaa allahi dajeek yàlla li liqaa allahi ñeel dajeek yàlla bi buxdihi ci ak bañam al mawta de bila tanaahi ci lu dul ab daytal nee na kooku nag day mujj day ragala dajeek yàlla lu muy ragale dajeek yàlla maanaam dee bu demee ba dee dikkal ko day tiit ndax day xam ne man li ma amoon lépp ci adduna laa ko yemale dama programme mu toon dee ndax awma lu ma ko doon fàttali su ko defee nag mu daal di siba dajeek yàlla te yonent bi nee na képp ku siba dajeek yàlla sib naa dajeek yow waaw man ahaba liqaa allahi faqad ahaba allahu liqaahu koo xam ne bëgg naa dajeek yàlla kooko yàlla bëgg na yàlla kontaan na ci dajeek ma mi ngi mel gan rek
wax dëgg gan rek gan goo xam ne fi muy wàcc kooka bu sañoon du fa wàcc, kooka loola neexu ko, gan nga kay bu ko xamee du fa wàcc. waaye bu xamee ne kër diw su ma fa wàccee dana bég lool bu sañoon wàcc fa. yàlla ne na képp koy wàcc ngan ci man war a dee ñëw ci man loola naqari sa xol dana loola neexu la, yàlla ne na man sib naa dajeeg yow. su boobaa nag yàlla teero ba du neex. waaye koo xam ne ma ngay dajeeg boroomam jàppe ko buur bu bari yërmande, jàppe ko soppeem, war a dajeeg moom te xamoon ne mi ngi doon góorgóorlu ci ak njub, mu kontaan lool ci dajeeg boroomam boobu, ndegam gëm nga ne Gafuur Rahim la kay nga dajeeg moom tabarkàlla, nee na kooku yàlla yàkkamte naa dajeeg moom ngir berneel ko ci ay xéewalam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ne ko déet dee nag moom kenn ñemewu ko. wax dëgg yàlla ñu bare bare dañuy ragal dee di def loolu ci musal mën a déet waxuñu loolu. waxuñu nit ki naan damaa bëgg a deeg damay ñaan yàlla dee sax dañ koy tere, yonent bi da koy tere. mu ne waaye nit ki bu tollee ci war a faatu su boobee tatanazzalu alayhimul malaika allaa taxaafu wala taxsanu jëma doon wax. waaw nit ki bu dee ab jullit di góorgóorlu la nga man mais bu demee bay sukuraat malaaka yi ñëw naa ko jërul ngay tiit, yow doon nga góorgóorlu gëmoon nga yàlla. su ko defee nag kooku day kontaan yàkkamtee faatu moom ngir lan xéewal yi ñu ko won xamal ko ne ko moo lay xaar, day yàkkamtee dajek yàlla. su ko defee nag yàlla yàkkamtee dajek moom ngir berndeel ko. ki nga xam ne daa jàppoon adduna dong muy kër di ko investiral lépp lu mu am mu yemale ko ci adduna bàyyi wutoon xel lee, kooku bu demee ba tollu fee mu wóor na ko daa war a faatu day xalaat nag lim bàyyi adduna, sama kër yi sama salle de bain yaag chambre à coucher ba na ma ko defee woon sama kër gay may tabax ba àgg ma marbre ko ba noppi nuru ma caa dëkkee nii rek. su ko defee loolu da koy metti lool, du bëgg a dajek yàlla. tey day xam ne àllaaxira gay ñu wan ko lam fa am mu gis ne amu fa dara, dafa tumuraange waaw ñu ne moodu bu ñuy refoulé te wóor na ko amul dara Sénégal kooku dara metti. waaye moodu boo xam ne investir tabax fi état sam def fi lépp nga bëgg koo refoulé Sénégal wax dëgg loola du ko metti nag yéen metti yi, ndax day xam ne du fi tumuraange. yonent bi ne loolu lañ ci jublu. kon kii day mujj jàppe adduna muy dëkk waayam ragal dee lool, ndax lan dafa xam ne amu fa dara. wa fii nekk na ci loolu aydan ba tey mooy yàlla teg la ay natt mooy yëlu mu doon wax kadaraatu dunya, nekk na ci ibtiraarun ak loru wa rujuun akuk dellu li rabbinaa jëm ci sunu borom jàlla màggale bi kurhin ci ak forcé lil mutiix ñeel aji topp ja. ba tey nee na bokk na ci njariñ yi nekk ci nattu yi la yàlla di teg ci àdduna ak jafe-jafe yi dalay obligé ci nga dellu ca yàlla. ndax boo ñëwee ci àdduna wan la ak soxor akuk metti nga xam ne sunu borom mii moom àdduna nga wëlbati ko dem ca moom suñu borom ubbil la ay buntam ak i xéewalam. li ma waxoon rek bu la wóoree ne mucc moom fenn rek lañ ko mën a defee foo jaaxleetee foofa ngay dem foofa ngay dem te dellu ci suñu borom mooy mbir ma. loola nag da ko dul mën a ñàkk bi kurhin ci ak forcé da ko dul mën a ñàkk def ndax day xam ne menn pexe moo am mooy mii su ko defee mu daal di lor yooyu ak jafe-jafe yooyu da koy yóbbu foofa. waaw léeg-léeg nga xaw a topp adduna lool nga jekk-jekk sa xarit boo daa àndal jekkoon adduna dee ñëw ne ko rës sa adduna bépp tukki ndeysaan nga xool ni mel nga xool sa bopp xool na yow mii de fii ngay mujj su ko defee nag da nga gën a bàyyi xel sa bopp de moom. boo ñëwaatee da nga xoolaat say mbir nga tàmbalee julli nga dee bu xasee ba am rek nga gis nag ñi dootul julli tàmbalee julli waat gis nga kon lan moo tax ñu tàmbalee di julli tàmbalee di xoolaat seen bopp mooy deegee tax moo tax kon tiital googu yàlla tiital leen gis nga yóbbu na leen ci ñuy delluwaat suñu borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa nee na fa xayru axwaalin ngën gi situation ngën gi melo li muminin ñeel aji gëm abada boo xam ne jaamu na yàlla xaalatu dullin mooy melow toroxlu wabtiraarin ak loru li sama di jëm ca yàlla. alaa yaraata mooy mu bañ a gis xawlan menn pexe yaatamidu moo xam ne dana sukkandiku dana jublu alee ca moom aw sababan wala benn sabab bu ko mën a muccal si war raxiimi ndara aji yërëma ji al munfaridi kay kenn kay aji wéet nee na nag nit ki nag bu fekkee yàlla teg na ko ay nattu ba mu tiit xalaat boroomam jàpp ne fa la mucc nekk nee na loolu mooy lañ bëggoon mooy jamono ji mooy li gën ci jaam bi maanaam situation yi gën ci nit ki mooy nit ki bu heure bu demee ba gis ne moom torox na mënatul dara ñàkk na kàttan yàlla rek a fi sës loolu noonu lañ bëgg jaam bi dëkkee ko nag moom kon la ko tiital ba andi ko ci xaal boobu loolu kon tuyaabale ci moom bu ko xamee bu ko xamut kon jaam bi wan melo moo gën ci moom mooy jullit bi mooy saa yu demee ba gis ne moom mii kat ko torox la ko lottu la amul dara te faaw mu jëm ca yàlla te gis na ne menn pexe mu mën a sukkandikoo wala benn sabab bu ko mën a muccal amut bu dul yàlla nee na jamono joojee jaam bi mi ngi nekk ci tabarkalla mi ngi nekk ci situation yi gën ci ay meloom.
kamisli rit dalaali mi ngi mel ne boroomu gu réel fil baydaa i ca manding ma mooy ca digg àll ba za waxshati mbir mu muy boroomu njaay àll muy mbir mu boroomu gu wéet waka xariqil maa ak ni ko aji lab ci ndox nee na mi ngi mel ne ku dem ci àll boo xam ne moom xel xalaatul kenn jaar fa mu réer foofa nag dégg ay bukkeeg dégg ay nangam di sab kooko day ni muy jaaxlee ni muy tumurankee bu gisoon benn bunt bu ko mën a sauver bunt boobu du ko caaxaane noonu lay mel nag noonu lay mel ki nga xam ne adduna da koy njat mu dem ba amul menn pexe benn bunt lay gis muy yàlla kooku xam nga dana ci jàppandiku ak ni nga ki nga xam dafa nekk ca digg ndox ma di lab ba jàpp ne moom dana faatu far yàlla du ko rek mu gis ab bato wala mu gis ku ko mën a xettali ca loola ku ne xam ne kooka bu koy xettali dana ko téye dana ko fonk bu baax noonu la yàlla moom bu demee ba nga jaaxle ba lépp bàyyi la du tee mu tàllal la loxo du tee mu tàllal la loxo ndeysaan wa aqbahul axwaali li gën a bon ci situation yi mooy melo yi gën a bon ci melo yi xaalatu nasari shaxsin mooy melaw xooluk jëmm li izzi nafsihi ñeel tedd ngay boppam aw lil basar wala tedd ngay mbindeef aw istinaadi wala ak wéeroom moom waa ji li xayrin jëm ca keneen ku bokkut ak yàlla xad xasala koo xam ne am na walaw li ilmin ak doonte ñeel xam-xam la aw li xaalin wala ab situation muy aw melo aw amal wala jëf ju baax neen li gën a bon ci nit ki nag mooy loo wuteeg lee mu waxoon mooy nit ki heure bu demee ba gis boppam nag gis tedd ngay boppam gis kartanul boppam gis rëyug boppam gis koom wala mu gis darajay boppam kooku moom yàqu na waaw Sëñ Tuubaa ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawala yàlla mooy ki nga xam ne man situation bépp moom dong laa ci gis lu mën a am du ma naw sama bopp du ma def dara du ma naw kenn moom rek laay naw mbir mu nekk lu xew rek man loxo bi yàlla lay gis ci biir waaw du ma gis dara musumaa gis dara lu dul yàlla du ma gis dara lu dul moom mbir mu nekk moom laa cee xawoon su ma amee lu ma metti nangam damay delloo lépp ci yàlla su ma amee lu ma neex du ma bég ba fàtte ko ndeysaan waaw hëda yàlla moom moo ginnee wa naw wala te mu maye te mu joxe ay may leeral nañ ko bañ tollee ci di ko leeral ci wolof yàlla fayal na ko kon nag nee na jaam bi moom heure bu demee ba gis pexem boppam wala kàttanu boppam wala melaw boppam moo xam-xam bu mu am la wala daraja wala xaalis wala jëf ju baax ju mu jëf wala aw tur wala ab judd mu dem ba gis loola ca boppam loolu mooy melaw wi gën a bon ci jaam bi wala mu dem ba jàpp ne daa war a wéeru ci kenn am na keneen kuy war a wéeru ku dul yàlla nee na loola day lu bon la ndeysaan nañ ci yàlla musal mooy jaam bi saa yoo xamee ne dafa dem ba gis teddngal boppam nga ne gisatul yàlla teddngal boppam rek la gis wala sax teddngal keneen la gis wala sax dafa sukkandiku ci xam-xam wala judd bu rëy ni ko la fi waxee yeex bu rëy wala situation tax mu gis boppam jamono joojee day jaam boobee ma nga nekk ci cànku nee na mooy jamono ji gën a bon ci jaam bi kon sëñ bi nee na fa zullu dhanbin wa bala'in afdalu min izzi rushdin wa ata'in yaxsulu fa zullu dhanbin toroxte ak wàcce sa bopp gu tukkee ci bàkkaar noonu ko koy firee boo ko bëggee dégg fa zullu dhanbin toroxteel bàkkaar wa bala'in ak toroxte loo xam ne ma nga bàyyi ko ca balaa afdalu moo gën min izzi rushdin ci njub goo xam ne yëkkati sa bopp da caa tukkee wa ata'in ak may goo xam ne yëkkati sa bopp da caa tukkee moo tax ma ne yaxsulu dana am maanaam lu mu bëgg a wax maanaam nit ki def bàkkaar gannaaw ba kat mu xam ne def na lu rëy loolu mu jural ko tiitaange jural ko wàcc boppam comme gis ne di mii de xam naa moo ma gën ndax man bàkkaar bee ma def xam naa ne defu ko loola tax muy tuub di dellu ca boromam bàkkaar boobee day xam nga ne jural na ko njariñ ñaan nit dana def bàkkaar mu tàbbal ko àjjana may def bàkkaar ba noppi bàkkaar ba jàjj ko tiital ko ba mu jóge ca far baax kon mën a toroxte ak dellu ca boromam wane ak tumuranke goo xam ne la ko jur mooy def bàkkaar wa balaa in wala boog la ko jur mooy nattu bu la yàlla teg nga jóge ca xeeb sa bopp tiit fàttali ko lu bari tax ba nga ca jógee gën a jub nee na bàkkaar bu mel nii ak balaa bu mel nii de moo gën njub goo xam ne maanaam jaar ci yoonu jub nga xam ne doo mooy yàlla di jàng alxuraan di la ñu war a santaan lépp nga di ko def waaye nag loola dalaa jural min izzi rushdin dalaa jural gis sa bopp nag
wala boog yàlla defal la ay xéewal ay teraanga yooyee jural la gis sa bopp. nee na ñaar yee day moo gën, ñaar yee moo gën. ndax ñaari nit ki bu fekkee ne dafa fàttaliku ne moom deful benn bàkkaar yu rëy yi gaa yi def moom defu ca benn, moom juddoo ba léegi daa jub musuma def nàngam, day tax comme dégg ñu ne def na lool da koy daal di xeeb defe ne moom gën na ko ci saasa ndegam moom deful bàkkaar boobee. bu ko yàlla defalee tawfeex it mu tegu ca yoonu jub ba jàng alxuraan am xam-xam di julli, am koo xam ne moom dafa sàggane loola bu wëttandikool dana gis boppam defe na ne moom daal dinay gën kooka fa saasa. nga ne kon jub jaar ca yoon wa waru mën na caa juddoo ak yëg sa bopp, naka doon xéewal yàlla defalit mën nga caa juddoo yëg sa bopp. moo tax nag mu ne kële def bàkkaar te bàkkaar ba jàjji ko ba mu jural ko torox dellu ca boromam, wala ka yàlla teg nattu te nattu ba jural ko lool day loolu moo gën nag nga am ak njub te njub ga lam la jural mooy gis sa bopp ak jàpp ne yaa gën nit ñi. ma noonu ngay déggee mbay bi fa zullu zanbin toroxteel bàkkaar mooy toroxte lu juddoo ci bàkkaar, wa balaa in ak balaa mooy nattu bi yàlla, afdalu moo gën min izzi rushdin ci tedd ngal jub, maanaam jàppe sa bopp ku tedd ndax la ko waral mooy da ngaa jub, wa ataa in akuk may yaxsulu goo xam dana am. loole nag ñaar yooyu mu yàlla teg la bàkkaar wala mu teg la nattu bari na lu ci mën a juddoo, moom lay waaj a lim. wa fiihi nekk na ci loolu, nekk na ci bàkkaar boo xam ne danga caa jóge yàlla teg la ko nga mën caa jaare jub, wala nattu boobu yàlla teg la. wa fiihi nekk na ci du'fu nafsi doyadik bakkan, doyadik bakkan, wa taxqiiri ak xeebu ga nga jóge ca xeeb sa bopp, wa manauha ak tereem al isyaana mooy yàlla, wa takfiiru ak farga bàkkaar ya. bu fekkee yàlla dalaa teg ab nattu boobee da nga cee jóge sa bakkan day doye di doo amati kattan, kattan loo mooy yàlla. xam ngeen ne ñaare ku tawat lu ci ëpp xelam du nekk ci lu mel noona ndax bakkan bi day doye di. naka noonu dana xeeb boppam ndax dana xam ne ndekete moom du dara. gis nga ni mu lotte aw yoo dong wala siburu dong dal la nga gis nga ne lottooral nga xam ne mënoo dara. ak bu njëkk ni nga amee woon kartan doonte mbërum làmb ga da nga ci jógee wàcce sa bopp nga xam ne man kat ndekete du ma dara, yow yi nga xam ne boo ko tàppee mu dee moom dong moom a mat bokk ci soldaari yàlla yi. gis nga ma ne la siim mënatuma dara. wala boog bu dee kooka dafa def bàkkaar mu xalaat ne bàkkaar bii ma def day tax na nit ñi ma gën, daal di wàcce boppam jóge fa suufe nga dana ko jur. dana ko tee tamit def ak mooy yàlla, ndax bu fekkee def na ak mooy mu xam ne mooy gii lu koy alag la, bu fekkee ne yàlla defal na ko tawfiix dana ko tee defati ak mooy. naka noonu bu dee ki tawat yàlla teg ay balaa moom it dana tee du moyati yàlla mukk bu ko yàlla defalee tawfiix. waaye wa takfiiru ak farga bàkkaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne ab jaam du feebar mukk, ab jullit ab jaam du feebar mukk bu fekkee ne feebar ba da koo nangu gërëm ko, kooko yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram ba noppi yëkkatil ko ci ay daraja. bu fekkee ne xëy na muñ na feebar bi nii rek nag waaye aggu ci jenn daraja ji, su boobaa yàlla dana ko faral bàkkaar. waaye sax yow jullit bi na nga xam ne yàlla wépp naqar wala yàlla teg doonte ak déggu la jam dong mu xaw a metti sa xol nga muñ ko, kooku na la wóor na ñu ngi lay effacer say bàkkaar. moo tax mu ne du'fu nafsi da nga koy jële ci bu la yàlla nattoo nga jaar ci bàkkaar ba jóge ca, wala yàlla teg la tawat sa bakkan day daal di doyati kattan gam amoon ba di la xiir ci yenn yi da nga koy daal di mën a tënk, waaye da ngay daal di jële ci ak xeeb sa bopp. waaye dana la tere def bàkkaar ndax loo def lu mag def dee bu dekkee ba ko, waaye yàlla faral la ci say bàkkaar. wa fii nekk na ci ba léegi iqbaalu nufuusi jublug bakkan yi alaaxirata ëllëg yawmal xiyaama muy bis penc ba, wal ajru akub yool. waaye kañ mu ne in radiya ndéem gërëm na nattu ba ko yàlla tegoon, wal mubaadara ak gaawantu jëm ci tuub. nee na ba tey loolu ku ci jógee dana ko jural mu jël bakkanam nag teg ko ci bis penc. xam nga ki feebar foo ko fekk rek moom day daal di xalaat su ma faatoo ndax nangam ndax dafa xam ne mi ngi benn tànkam ba wut ndikut mi ngi barzaq. te jaam bi heure boo xam ne mi ngi xalaat lu jëm ci wàllu woowu, wàllu dee, wàllu bàmmeel, kooku moom ak njub rek lay mën a def. kon njariñ bokk na ci njariñ la ca nekk mooy da ngay xalaat yow ma la xëyam. bu dee bàkkaar bi seytaane jax-jaxal la ba nga def ko masa njaalo wala masa def nangam, yàlla musaluñ ci musal leen te jéggal ko masa dal. naka noonu kookit nag bu fekkee yàlla defal na ko tawfiix dana xalaat sama bàkkaar bi fu ma jëm ak moom fu ma def nangam. donte dañuy bëgg na nit ki bu defee yu mel noonu nanga tuub gu sell te am yaakaar ci yàlla, bu mu naagu mukk laa taqnatu min rahmatillah. waaye dana ko jural nag mu tàmbale di xalaat bis pénc, te kuy xalaat bis pénc lu baax rek ngay def. waaye dana ko jural toyaaba, loolu waxoon naa ko. waaye ne in radiya bu fekkee da caa teg gërëm nattu ba ko yàlla teg
boo nangu ko gërëm ko. nangu ko moom leneen la, gërëm ko nekk leneen. ki nit yàlla yi bu yàlla tegee dara dañ koy gërëm lool. waaw nekkul ne da nga naan bëgg naa yàlla teg ma lu bon yàlla teg ma ab natt wala nangam déedéet, waaye ba mu ko xasee ba teg ba noppi te nga xam ne yàllaa la ko teg, sa xol neex ca. sa xol neex ca donte nag tawat lay doon joo xam ne da nga koy jéem a faj wala yu ko nuru. naka noonu loolu tamit dana tax jaam bi gaaw daw jëm ca tub al mubadaratu ila tawbati. dana waaxu ndax ndegam xam nga ne sa bàkkaar bii day ñuulal sa xol, day lëndëmal sa bàmmeel, mën na laa jural ak texee di, te xam nga ne benn buntu nga mën a am muy tuub, kooku dana tax nga gaaw dem tuub. naka noonu ki tawatit gis nga noonu la. moo tax bokk na ci tawféexi yàlla mooy nga feebar doo ko faatu. loolu tawféex la, ndax boo feebaree da nga tàmbali nag di xalaat yow mal xiyaam, tuub sa bàkkaar yi, boo amee koo war a delloo wala koo tooñoon nga tàmbali waaj, bu dee kuy dénkaane mu daal di dénkaane ginnaawam. waaye xam nga ne ki nga xam ne daa dugg ci dara rek jekki-jekki faatu wala mu toog am miir daanu ca kawam, nga xam ne moom waajut loolu lépp, gis nga kee moo ko gën a jekk, moo ko gën a waaj. Sëñ Tuubaa nee na wa taatul baatini toppuk baatin, maanaam topp goo xam ne ci biir xol la, wa safaaw akuk sell, aydan ba tey maa tazkiri ànd akuk xalaat, wa shifaa i ak saafara ga. ba tey kooku dana ko jural muy topp yàlla goo xam ne ci wàllu baatin lay doon, maanaam xolam dana defaru. toppuk zahir, topp yàlla zahir mooy comme ni ñuy def topp yàlla goo xam ne boo ko defee ñëpp xam ko. topp yàlla goo xam ne boo ko defee ñëpp xam ko, ngay julli di woor di dikkar ñu lay gis. toppuk baatin nag mooy sab xol ngistal dañ ci sa xol oyof, doo gis sa bopp, doo def nangam. loolu nag ca xol ca biir lay nekk, dana ko jural kee. naka noonu dana ko jural ak sell, ndax yi mu ci jële yépp bu ko jëlee day mujj baax. ba tey dana ko jural xalaat, dana ko jural tàmbale di xalaat lu baax, xalaat bis penc ak fàttaliku lam def ci lu ñaaw mu gaaw tuub ko, lam def ci lu baax mu xeeb ko lool. waaye dana ko jural nag mu jéem a saafarawu, ndax xam nga ki am bàkkaar kooku moom dafa mel ne ku feebar nag war ngaa wuti loola faj. kon dana ko jural jéem a wut solution, fexe ba lii nu ma ci jógee. bu dee dafa feebar dana wax ne man kat feebar bi mën naa cee jaar faatu, su ma wéree dinaa bàyyi nangam ak nangam. lu ci ëpp saytaane nag boo wéree dalay jax-jaxal. te Sëñ Tuubaa nee na wa taatun ak topp baatinatun guy aji nëbb, afdalu moo gën min zahiratin ci topp guy aji feeñ, ala ittifaaqin ci ak dëppoo lam namin narunu. li annaha ngir naka moom toppuk biir asqalu moo gën a diis, yaa xalile yow sama xarit, ala nufuusi naasi ci bakkani nit ñi, lil xumóoli ngir ñàkk a siiw ga, ngir suux ga. nee na tanag loolu ak mbaax la, ndax nit ki bu fekkee ne topp yàlla gi muy def ci biir dem na ba moo ëpp gi muy def ci kaw, nga xam ne ci biir gi moom defaru na, ndax biir gi bu defaroo faawu day feeñ ci biti. léeg-léeg da nga dégg nit ñi naan waaw xol rek am solo. waaw xola am solo, waaye xol bu defaroo faawu day feeñ ci kaw. maanaam lii wane ne xol ba defaru na day feeñ ci cër yi, ngay julli di woor di def lu baax, waaye nag mënoo li yàlla santaane lépp defoo ci dara, wala yaa ngi koy sàggane ba noppi naan waaye sama xol rafet na. déedéet, ñaar yooyu mënuñoo ànd. waaw xol bi bu rafetee ni yàlla bëgg mu mel nga mel ni faawu day feeñ, day rogalaat. nit ki boo tuuroo parfum bu baax, parfum bu koo toogal dana ko yëg, dana xam ne kii am na parfum bu mu tuuroo, te moo ne ba nga koy tuuroo gisu la, da nga ko nëbboon. kon toppuk yàlla baatin moo gën toppuk yàlla zaahir, donte ñaari ñooy ànd. waaye nag nee na li tax nga boo gisee mu gën mooy dafa gën a diis. doomu aadama li ëpp day bëgg bu defee lu baax sax mu fës, bu defee lu baax mu feeñ, nit ñi mën ko caa tagg. waaye loo xam ne boo ko defee kenn du ko yëg, doomu aadama ñaari du ko bëgg, te nag mooy la ëpp njariñ. sëñ bi ne faslun wa minhu bokk na ca gàllankoor yi, nga ne mooy gàllankoor doomu aadama dox diggante ak boroomam. saaxi yow sama àndaale annaasu nit ñi, farfa na nga yëkkati alhimam yitte ya, fil xawfi ci ak ragal, wa tamaci akuk bëgg akuk xemmem, na nga ko yëkkati anhum walis nit ñi, tuxtaram kon de dees na la wormaal. bokk na ci liy tax nga mucc mën a am ngërëmal yàlla mooy nga wattandiku nit ñi défier guñ la mën a défier. na nga wattandiku nit ñi dox sa diggante ak yàlla, ku mën a doon, soxna la doom la, innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. yàlla nee na alal ak doom yi fitna la. am na foo xam ne innama wa azwaajukum la wax, seen soxna yi ak seen jëkkër yi. topp sa soxna bëgg-bëggam ba nangoo toggoo lu neexut yàlla, muy def lu xaraam nga def ba ñemewoo koo tere, wala doo ko tere gu am solo. wala bëgg sa doom ba muy dugg ci njaaxum, wala fonk sab sëriñ ba mu digal la ak mooy yàlla nga ne da nga koy def, kooku nekkatul ab sëriñ. wala nga fonk sa jëkkër di ko toppatoo ba fàtte julli wala fàtte ak jaamu yàlla, kooku musiba la.
yàlla nañ ci yàlla musal. kon wa minhu bokk na ci li la mën a gàllankoor saaxe yow sama àndaale mooy annaasu nit ñi. farfax na nga yëkkati alhimama yitte ja fil xaw fi ci ragal wa samaxi aku xeme mooy bëgg ragal ak yaakaar na nga ko génne ci nit ñi xanhum loolu boo ko defee lépp dee ko jëme yàlla li nga bëgg di ko wut dee ko yaakaar ci yàlla li nga ragal di ko daw dee ko yaakaar ci yàlla dëgg la nit ñi nag ay sabab lañu waaye bul topp nit ñi defe ne ñoo la mën a jariñ wala ñu mën laa lor. moo tax mu ne laa tashtaki bul jàmban mukk alxaajaati aajo ya lil xalaa'iqi jëm ci mbindeefi bal li am kay mooy iftaxir na nga aajo woo ilal qadiri jëm ci aji man lépp alxaaliqi kay aji bind. ndeysaan wa aridan ta nga dëddu anhum walis nit ñi la dal idbaari fa jublu ga wala boog la dal idbaari fa dëddu ga ñoom nit ñi buñ la dëddoo wa aksihi aku safaanam mooy buñ la dëgmalee waq ndax ta nga doylu bi ilmil baari ci xam gi yàlla xam say mbir nee na moo def say aajo bu ko jàmban mukk mbindeef yi dee ko jàmbat sunu borom subhanahu wa taala waaw wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi la Sëñ Tuubaa wax waaw ñàkk ay xéewal rek du tax nag ma dem di ko jàmbat mbindeef yii nag bokkut ak sabab yi nga xam ne sababi zahir la sababi zahir nga bëgg xam-xam dem ci nit mu jàngal la xam-xam kooku day dellu ca yàlla nga ñàkk am loo bëgg kii nga bëgg nit ki abal la xaalis ba nga kiiwaat waaye nag bul jël sa yaakaar yépp këpp leen ko nag bul jël sa yaakaar yépp këpp leen ko. kon boo amee looy jàmbat ak looy bëgg di ko wut dee ko ñaan yàlla di ko jàmbat waaye nag bul dem ca mbindee fi defe ne ñoo yor say mbir buñ la ñoo la ma wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu waaye wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. nee na nit ñi léeg-léeg dañ lay dëgmal bëgg la di la tagg di la waxal lu baax su boobaa yow loolu bul ko jàpp de xamal li nga xam ci sa bopp ak li yàlla xam ci yow. léeg-léeg ñu won la ginnaaw di la xasaka wax lu ñaaw ak di la sosal su boobaa tamit loola bu mu la wàññi dara yow xamal li nga xam bu la wóore ne loola kat ñuy wax lépp dara lu ci dëgg yow ak mbaax a nekk ci yow te yàlla xam na ko na la yàlla doy kon del jël seede yàlla la bëgg a wax. wa aridan na nga dëddu anhum walis nit ñi la dal idbaari ca buñ la dëddoo ñoom di la waxal lu ñaaw waa aksi ak safaan bu muy buñ la dëgmale di la waxal lu rafet waq na yow na nga doylu rek bi ilmil baari ci xamuk yàlla mi aji bind yàlla xam gi mu xam ne yow mel nga nii loolu na la doy. ndax Sëñ Tuubaa ne ki gën a dof mooy ki nga xam ne nit ñi di ko tàgg mu wóor ko ne ko nit ñi li ñuy wax nekkut mu dem ba gëm ko kon ñaar yooyu bu mu la déranger yow na nga doyloo yàlla rek. bu mu ci mën a doon mën na laa gàllankoor nga tàmbali di góorgóorlu nit ñi jóg tagg la wax yaa fi kii yaa fi def nangam yaa fi ëpp xam-xam nga daal di gëm ne kon nit ñi wax nañ dëgg daal di jàpp loola ñu dox sa diggante ak sa borom nag. wala ñu di la xas ba loola rek nga def ko jàpp ko sa xol bi di noonanteeg ñoom di saakaanteeg ñoom wala nga jàpp ne ñoom ñoo la tooñ ñoo la def nangam ba tax nga def say jaamu yàlla déedéet yow dëgmalal yàlla luñ mën a wax yow xolal ba xam Sëñ Tuubaa neen nit ñi ñaar lañ la mën a wax buñ la waxalee lu baaxut nee na xolal ba xam lu baaxut liñ la waxal dëgg la wala déet. bu fekkee dëgg la neel kii de dafa mel ne kon yàlla moo ko yónnee ngir mu fàttali ma sama mbon gi loolu nag la ca yàlla jublu mooy ma gaaw jóge ci mbon gi jéem a baax nga ne kon kooku da nga ko war a sant sax ndax fàttali gi mu la fàttali. bu fekkee lam la waxal lu baax la xolal ba xam ndax am na wala déet waa kay lu bon lam la waxal bu fekkee daa amut loolu mooy bu fekkee am na bu fekkee daa amut nga ne yàlla da koo yónnee ngir mu fàttali ma ne ma lii de baaxut ndegam nekkuma coon ba léegi bu ma ci nekk ñaari xaala yooyu. bu fekkee lu baax la waxal nga xam ne lu baax lii ca dëgg la yaa ko def nee na kooku dalay fàttali ne na nga sant yàlla te xam ne yàlla da koo yónni ngir mu fàttali la ne la yaa ngi ci lu baax bu ci jógeeti. bu fekkee ne lu baax la ma la waxal defoo ko yàlla dalay fàttali am na lu baax loo war a def te defoo ko Sëñ Tuubaa ay bindam lu yéeme la gis nga xaala yooyu nga ne yow nit ñi doo leen soxare doo noonu ak ñoom mukk ndax luñ la wax rek am na noo koy déggee. wanzur na nga xool ilayhim jëm ci nit ñi bi aynayni ci ñaari gët abada faw ayni shariati mooy bëtub sharia bëtub zahir bi amrin ci digle bil hudaa ci ak njub wa nahyin ak tere aydan bate an jamiil munkari walis mboolem lu bon maxa iqaamatil xuduudi ànd ak saxal ànd ak taxawal gëtëne yàlla washkur ta ngay sant ixsaanahum seenu rafetal in axsanoo neem rafetal nañ jëme ci yow wa ayni xaqiqatin ak bëtub xaqiqa tamit dee leen ko xool mooy ñaareelu bët bi bil usri ci dogal ga ngànt xina shay ne fa ñaawal ga buñ defee lu bon wala tuwaaxisuhum bu leen jàppe bi ma asaw ka ca lañ la tooñ lañ la mooy yow def lu dëppwut ak sa intérêt
aw mana'uka wala ñu terale minhu ci moom aw aazawka wala ñu lor la sax nag li annahum naka ñoom jaam ñi fii qabdati rahmaani dañoo nekk ci contrôle yàlla ci ngëbu yàlla mooy dañoo nekk ci coobare yàlla wa jabrihi akuk ñoddeem akuk forceem fii kulli ma awaani ci waxtu wu mën a doon ndeysaan lu yéeme lay wax te naqaree dégg fii. xam nga doomu aadama dafa am ñaar yoo xam ne ñoo daje ci moom te ñaari faaw moom équilibre. dañ naan waaw ndax doomu aadama dañ naan lépp lu mu def rek moo ko tey nga xam ne loola moom du coobare yàlla ñu ne déedéet loolu boo ko waxee da ngay juum ndax dara daa mënta am lu dul daa neex yàlla. nga ne waaw kon baadu kon yàlla moo leen di forcer ñuy def te sañu ñoo bañ su boobaa kon bu defee lu ñaaw bu njaaroo def lu bon wala ñuy wedd yàlla ëllëg ñu nar leen a mbugal ñu ne kon ñoom defuñu dara ndax yàlla leen forcer ñu ne déedéet ba tey doo ko déggee noonu lu naqaree dégg la lu naqaree dégg la lan moo wér li wér mooy li yàlla wax waaw wa hadaynaahu najdayni waaw inna xalaqna al insana min nutfatin namzaaj nabtalihi fa jaalnaahu samian basira inna hadaynaahu sabil imma shakira wa imma kafura li wér mooy doomu aadama yàlla da koo defal am xel xamal ko ne ko lii baax na lii bon na lii boo ko bëggee yoon wee ngay jaar lii nangam te doomu aadama xam na ko nag lépp lu mu bëgg ci àdduna xam na yoon wa muy jaar mu xam ne ko lii moom bëgguma ko lii boo ko wutee nii lii nangam ba noppi nag jox ko am xelam bàyyi ko bu fekkee nag moom moo yóotu xam nga kon kooku am na ak tànn mën naa tànn suñu borom nag amul dara lu mën a am loo xam ne moom neexu ko waaye day fexe ba jaam bi bu jëfandikoo xelam wala bànneexa wala lu mën a ba yóotu jëm ca dara suñ borom nag daal koy bàyyi bu neexoon suñ borom mu téye loxoom waaye suñ borom bàyyi ko comme coobareem ak bëgg-bëggam lee bëgg suñ borom mën na koo forcer ndax moom dara du am te neexu ko suñ borom bàyyi ko mu tànn loola ngir ñu mën ko caa atte waaw kay noonu la demee ngir ñu mën ko caa atte mboolem aaya booy dégg ci alxuraan mu mel ne day xaw a nuur ne yàlla day forcer jaam yi demewut noonu nii doo nga la demee ne yàlla lépp lu am nangam lépp lu am moo ko def dëgg la ndax jàmbe ba may def lu bon la bu neexoon yàlla mu forcé ko mu bañ koo def waaye yàlla du ko forcé da koo bàyyi da koo jox liberté mu def yàlla mi ko jox nag day mel ne kon am na ci paarub loola da koo neex waaye nag jaam bi nag moo jëfandikoo xelam ba xool ne julli gii lu baax la mu di ko def kee jëfandikoo bakkanam ak nangam te jox nañ ko ñaari mooy yëpp kuñ tegal posen tegal la leneen njëgalu lii boo ko naanee dalay rey dalay def nangam nga am xel dofoo lee boo ko naanee dalay jariñ nga yor sam xel dem jël lee posen ba naan ko kooko kenn du la mën a kii léegi nag xel moomu yàlla defal doomu aadama moo tax ñu di ko àtte ba ci ñi gëmul yàlla sax nangu nañu doomu aadama bu defee dara dañ koy àtte di ko déglu muy wax bañ xam ne yow mii lii yaa ko tey ñu teg ko ay daan kon doomu aadama dafa am moo tax nag Sëñ Tuubaa nee na fii ñaari bët yooyu ñaari tànk yooyu yëpp da nga ciy xool doomu aadama bi bu njëkk bi mooy nga xam ne ñii yàlla da leen defal ay xel nga àtte ci ñoom sariya di leen digal lu baax di leen teeral lu bon ka jëf lu baax di ca góorgóorlu nga jàpp ne moo jub ka tegu ci safaan ma nga jàpp ne kooka dafa tegu ci ab safaan donte doo ko xeeb doo ñaaw ci moom jort ku def loo xam ne yàlla dane ku def nangam nañ ko teg nangam it nga nangu ñu teg ca moom loola maanaam bu fekkoon ne yow dañ laa tànn nga nekk imaami jullit ñi ku njaalo doo doxal yërmande wala dara wala nga naan kii da koo tëyit mën naa am nangam déedéet da ngay xool la yàlla wax ñu teg ko ndax yàlla da koo defal xel ak lépp kon attey sariya yi yépp di daw ci kawam ku naan sàngara ñu dóor ko juróom-ñetti fukki yat ku njaaloo ta séngi wut ñu dóor ko téeméer ak yi la ca aju ak sàcc ak lépp la ca aju loolu mooy wàllu zahir kon da ngay gëm na ñii yàlla da leen a defal xel kon li ñuy def dañ koo def ci ak tànn seen tànn bopp seen tànn loolu mooy tax atte yi mën a dal seen kaw mooy tax nga mën a xam ne kii moo tooñ kee ku jekki-jekki peskee doo mën a ñëw ne kii kat pes bi mu la pes dafa neex yàlla déedéet ngay xam ne yàlla da leen a defal xel kon loolu mooy bët bu njëkk bi saa yu ñu la defalee ak njekk nga sant leen bul ne yàllaa ma ko defal kese déedéet waaw man lam yashkuri naasa lam yashkurillah doo toog ne waaw yàlla mooy def lépp kon kii xéewal gi ma defal lépp man du ma ko sant déedéet kon da ngay doxal bëtu sariya mooy dëgg la moom moo def xéewal gi waaye nag dafa neex yàlla nga sant yàlla beneen bët bi mooy lan mooy bëtu xaqiiqa mooy léeg-léeg nga jël sariya teg ko ne mooy buñ la tooñee wala ñu jalgati la au lieu nga ne kii moo ko tey moo ko def nangam waaye nga daal yow nga daal jël bëtu xaqiiqa bi dox ceeg moom ne kii ne dëgg la moo ma lor waaye lii mooma loolu daa fekk mu neex yàlla rek te xëy na yàlla am na lu ma bëggal nangam ndax nangam daal koy rafetal kee de ma ngay def bàkkaar ma ngay njaaloo nangam waaye suñ borom di dafa yéeme
lu ma ci xam xëy na nangam li ma man mooy naa ko laabir mu def lu baax naa ko tere mu def lu bon bu continuer di def lu bon nag du ma ko jàppee naa ko ñaanal yàlla rek mu jubal ko waaye nag bul ne daa bon daa def nangam loolu nag ab sew-sew la. nee na te tooñ ni ñu lay tooñ bu leen ko jàppe wala ñu lay xañ sa intérêt wala ñu lay lor ndax ñoom su boobaa doxal ak ñoom ci bëtub xaqiiqa mooy neel jaam yi daal yàlla leen di contrôle lépp lu ñu def daa fekk mu neex yàlla rek nga tëb leen fi dem ca yàlla. Sëñ Tuubaa ne huwa allazi lam ara ghayrahu wala arahu fi shay'in man mbir mu mën a doon yàlla rek laa cay xool. kon nga gëm ne ñoom mënuñu laa lor ca dëgg-dëgg njariñ ak lor yàllaa ko yore daa fekk buñ la loree wa yamsaska bi durrin yàlla moo la jël lor ja teg la ko boo amee lu baax daa fekk yàlla moo la ko bëgg a jox. kon buñ la xañee sa intérêt def la lu ñaaw nga indi xaqiiqa teg ne xam naa lii yàlla am na lu mu jul mi ngi mel ne Sëñ Tuubaa li mu la wax léegi rek nit ñëw wax la lu bon xam nga da ngaa waroon a wax kii daf maa yëpp daf maa def nangam waaye gis nga fa ma la wax nga jéggi loola ne boo demee yàllaa ko yebal ngir mu xamal ma lu bon li ma nekk nga kooku xaqiiqa nga dox ak moom. ki la defal lu baax rek nga sant ko dox ak moom ci sariya doog a sant yàlla sa borom subhanahu wa taala ndax nee na ca dëgg-dëgg jaam ñi dafa mel ne yàlla moo leen di contrôler jamono ju mën a doon lépp luñ def daa fekk mu neex yàlla. kon ki nga xam ne moo la jariñ wala moo la lor ca dëgg bul ko jàppee jaam bi waaye jàppe ko sa borom te nga jàpp ne yow boo demee yaa def bàkkaar bu tax yàlla nattoo la ab jaam ñëw teg la lii ëpp la doole ndeysaan. moo tax mu ne inna allati naka ka nga xam ne yuulika moo la jox yuulika dana la méng manaan ak tere aw daran wala lor huwa moom ilaahuka mooy sa borom taala mu kaw mi laa basar waaye du mbindeef ndeysaan. kon ki la tooñ dëgg ki ñëw tooñ la na nga xool ka nekk ca ginnaaw mooy kii yàlla moo koy def loo manoon nga ko atte ci sariya ne yaa ko tey topp ak moom nangam dugg ci coow waaye nga jéggal ko jàpp ne kii yàlla Sëñ Tuubaa li ko tubaab yi def lépp bi mu ñëwee nga afatu anil a'daa yi ndax dafa gis la nekk ca ginnaaw. nee na wa kuffa na nga fekk anhum walis leen ñoom nit ñi al aza lorja wa aatim te nga jox leen xuquuqahum seeni xaq wasbir te nga muñ azan lor min naxwihim gu bàyyi koo ci seeni wàll am na téere yu bind min najwihim nga xam ne nax ñoom dañoo def jiim loolu nga jàpp yàq la maa siyaasati nasihati ànd ak doxal ak laabirante abada faw wa shafqatin akok ñeewant wa rahmatin ak yërmade doona xasadin walis iñaan wa xassin ta nga rafetal al xuluqa jikko ja zaahiran ci zaahir lahum ñeel leen maan qibaadin ànd akuk ngëbu mooy tée sa bopp baatinan ci mbirum baatin wa ummahum ta nga matale leen daj leen kapp bi rifq ci ñeewant wala ixsaan ak rafetal maa siyaanati sadrin ànd ak ñoŋal sa dënn defar sa dënn ndeysaan am ak xajoo wa qasdil xayri ak jublu aw yiw wala amaanati ak kóolute ndax fa fii azahum ci seen lor tamiilu ci ngay mën a wëlbatikoo jeng li rabbika jëm sa borom fatil ka taloolee nag ni'matun xéewal la aleyka ci yow yaa xalil yow xarit bi ndeysaan. nee na jaam ñi ni ngay dox ak ñoom ba mën caa jëlee ngërëmal sa borom léegi duñ nekk gàllankoor waaye da nga leen def escalier yéeg jëm ca sa borom maanaam mën ngaa jaar ci jaam ñi ba mën a àgg sa borom. lépp loo xam ne sa lor la dee leen ko fegal bu leen tooñ dee leen jox seen xaq buñ la liggéeyalee wala ñu am ci yow àq wala nga tooñ leen ñoom nag liñ lay lor yi bàyyi koo ci ñoom yow dee ko muñ Sëñ Tuubaa wax loo am bokkook nit ñi te ñoom lu ñu am nga nangu leen koo bàyyee nga wut nag nga di leen laabiré mooy heure bu ñu defee lu jaaduwut au lieu nga di leen critique wala nangam waaye nga indi leen laabiré gu leen mën a jariñ wala nga ñaanal leen yàlla nga di leen ñeewant di leen yërëm waaye bu leen iñaane wala di soxarante ak ñoom wala di jàppe ak ñoom ak noonu sa jikko ci zahir na nga rafetal ba mën a ànd ak ñoom ci baatin nag ku ci yore jikko ju baaxut kooku na nga téye sa bopp ca moom may léeg-léeg suñ baa wax naan bokk na ci ak nite mooy maslaa ku la jikkoom soof gis nga maslaa ga mooy ci zahir waaw la nekk ci biir rek mooy ñàkk ànd ak moom ca loola ca jeng ga ak lépp nag loolu mooy kon nanga caa téye sa bopp maan xibaadin ànd aku ngëbu baatinan ca mbirum baatin ñoom bindeef yépp nag amul xàjj ak seen ku ci nekk na nga def na nga jëflanteeg moom ci ak yéwén akuk rafetal ak yaatug dënn ak loo mën a jublu mbir mu mën a doon ngay di ci jublu lu baax dong mbir mu mën a doon yow am ca yéene ju baax rek luñ la ca mën a fayee loola baax na nee na xanaa xamoo ne mbindeef yee fi nekk ak yàlla ak aji bind ji maanaam adduna ñaar dong la wala boog li am ñaar rek la aji bind ji ak ñëm bind loolu doo nga fi am aji bind ji xawees na ko mooy sunu borom subhanahu wa taala ku dul moom dañ koo bind ab jaam la léegi nag bu fekkee ne mbindeef yi dañ lay tooñ benn wéeruwaay ngay am muy sa borom
te kon nee na loolu xéewal lay doon. waaw mooy lam la waxoon rek saa yu la jaam ñi tooñee wala ñu dëgmal la benn muñukaay kenn moo la mën a defal muy sa borom, su ko defee jéng ga ngay jéng jëm sa borom nag loolu ak xéewal la gu la yàlla defal. wallahu taala alam. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na faslun wa minhu fastami' xikaayati al amal laa tactamid alayhi xaytu ma xasal. wa minhu bokk na ci yi mën a dox diggante jaam bi ba du am ngërëmal boroomam fastami' na nga déglu xikaayati sama nettali bii ma lay nettali. loola lan la mu ne ala amal moo di jëf ji ngay jëf. laa taa tamit bul sukkandiku mukk alayhi ci jëf yi ngay jëf xaysu ma xasal saa yoo xamee ne am na. laa tatluban bul sàkku alayhi ci jëf ji ajran yoolub kese wa sawaab ak tuyaabay kese li kasratil ilali ngir bari ay sikk ngir bari ay ràgg-ràgg fii ci biir jëf ja fil xisaabi ca règle ga mooy bu ko yàlla xoolee. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li mën a nekk xijaab sa diggante ak sa borom mooy jëf yi ngay jëf, maanaam jëf ju baax ji ngay def. jëf ju baax ji ngay def bu fekkee yàlla defal na la tawfiix nga jub jaar ci aw yoon di jëf lu baax, saytaane buy la bëggee dox sa diggante ak sa borom dalay jaare ci jëf ji yow day jàmbaar nga, su ko de nga daal di naw sa bopp, daal di xeeb ki nga xam ne moom day mooy yàlla wala daa nekk ci leneen, koo xam ne doo ko gis jàkk ja te yow saa yoo demee yaa ngi dem jàkk ja. loola nga war a sant sa borom ci tawfiix jim la defal ba nga mel nii, ngay tayit nga gëm ne lii tawfiix suñ borom rek la waaye du sax njàmbaar, waaye nga daal di gis sa bopp jàpp ne yow moom maanaam mucc nga ndax yow jàmbaar nga daal. nee na loola na la wóor ne boo ko jàppee noona rek mujj na nekk gis sa bopp muy al ujubu dox sa diggante ak sa borom, doo am mukk ngërëmal yàlla ndax lépp danga cee waroon a gisu yàlla. mu ne booy jaamu yàlla sax tuyaabay kese ak yool kese bu mu la tax a jaamu yàlla, jaamul yàlla ngir ne yàlla day buur bu santaane ñu war koo defal. nga ne même bu fekkoon ne gàllu ca dara maanaam ndigal yàlla yi dees ko war a jëfe ngir topp yàlla, waaye waree su koo jëfe kese ngir bëgg tuyaaba. waaw noonu nga xam ne noonu la commerçant bi def, nga xam ne lu muy def daa am lu mu ciy wut, nee na yow bul def loola kon bul ci wut addunay kese wala tuyaabay kese day ci wut yàlla. waaw jaamu yàlla commerçant na ne boo ne ko saa yoo xëyee defal subhanallah dana la lu ma ciy am. waaw nit ñu bare bari bala ñoo mën a jëf dara danga naan dana jariñ nangam dana maye nangam ñuy doo ko góorgóorlu, waaye jàng ko ngir xam ne baax na duñ ko def. te fekk xamoo ne lañ naan la boo jàngee nangam di nga am nangam, loola raxi ba rek loolu maanaam ngir xemmeem loola jaamu yàlla gi ngir gën la ci sawar la, waaye wërta nekk sa objectif. jaamu yàlla gi sa objectif maanaam sa jubluwaay dëgg-dëgg mooy am ngërëmal sa borom ak def ko ngir yàlla moo ko digle ñu war koo def imtisaalan li amrihi subhanahu wa taala, waaye bul ko def ngir wut tuyaaba kese nga xam ne dafa mel ne bu dutoon tuyaaba ji moom doo ko def wala boog doo ci sawar. waxuñ la nag nen da ngay jaamu yàlla ne man bëgguma ci tuyaaba wala nangam, déedéet da nga koy def ngir jëmme yàlla kese, waaye nag yaakaar ca xéewale yàlla yem ci dige ak yaakaar a mucc ca merum yàlla. mam wax ne ku def nangam da nga ci mucc, waaye def gi nag def ko rek ngir yàllaa ko santaane. ndeysaan boo demee ca xoqal bu kaaw Sëñ Tuubaa ba wax bàkkaar ba nee na da ngay bàyyi bàkkaar ngir màggal yàlla ndax nee na bu fekkee dangaa jëf ja mel ne commerçant buy jaay rek, waaw dangaa jàng alxuraan wala dangaa julli wala dangaa woor ngir tuyaabay kese, su boobaa suñ borom day seet jëf ji comme da ngay jaay rek léegi. suñ borom wax dëgg yàlla ndekam da ngay jaay rek seetoo ci dara alali kese nga bëgg, la ngay jaay nag dañ koy vérifier nag lépp lu yësi ki ñun la baaxul. kon bu fekkee li ngay def lépp ngir bëgg tuyaabay kese la, waaye defoo ko ngir jëmme yàlla kese ngir màggal sunu borom ak xam ne moo ko santaane nga war koo jaamu, suñ borom day seet jëf ji, day seet te bu ko seetee nag musiba am. bu ko seetee jëf ja moom faaw mu bëri ay sikki. julli te xalaatoo adduna jafe na, julli gu sell, njàpp mu sell, na nga war a jàng alxuraan rukkooya mat lépp mat, nga teewlu sa xol na nga ko war a teewloo xam nga jafe na. kon nag def ko ngir jëmme yàlla moom it nangu ko ngir ak mbaaxam, maanaam loolu moo baax, waaye nag boo ko xoolee rek du baax. wa annahu ak naka moom sax laysa laka moomoo ko, mooy déet mu lay ñeel, da nga jël laysa gi nga jël lakka gale. laysa laka déet mu lay ñeel
walaw kaana ak doonte dafa nekk kasiran di aji bari. jëf ji lu mu rëy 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 ca dëgg-dëgg dafa mel ne yàllaa ko jëf. wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. yàlla moo leen bind li ngeen di def. bind li ngeen def maanaam ci kàttanam ak léppam nga ko defee. bu fekkoon yàlla jël na yëfam doo man dara. kon nga bàyyi xel na jëf ji dafa mel ne lépp yàlla. kon nag falaa yaxrurka bu mu la war kaydu dil xurur pexem seytaane mi nga xam ne mooy warkat ba. waaw seytaane mi nga xam ne moo di warkat ba pexe ma mi lay pexeel di la gëmloo ne yow jàmbaar nga yaa gën kële xoola yow bi sët yaa ngi dem xoola nit ñi niñ sàggane rek xoola kii ni mel xoola nàngam déedéet. kon loolu war naa tax nga xam ne jëf ji nga def jëf ji ngir jëmme yàlla mooy ndax da jëf ji dafa mel ne yàllaa ko moom ndax moo la may kàttan geeg lépp. ak lan wakkun na nga nekk kon bu la yàlla bu fekkee jëf ji benn bari na ay ràgg-ràgg yàlla bu ko xoolee mën na ko bañ a nangu ndax bu ci bëgg bu ko contrôler dana ci gis lu tax mu dàq jëf ji mooy benn. ñaareel bi nga gëm ne jëf ji dëgg yàlla mooy ki ko def ndax moo la jox kàttan gi. wakkun na nga nekk mu saxihan di aji wéral la hoo ñeel jëf ji bi sidqi ci ak dëggu. waxul te nga wax isaa daxalte nem dugg nga daaral xaqi kërug àjjanay jëf. waaw daaral xaq lay firi kërug dëgg waaye lañ ca jublu ci daaral xaqi mooy kërug àjjanay sa jëf. waaw bu fekkoon ne sa jëf ji dafa nekk ab toolu jardin la bëgg a wax boo ca duggee loo war a wax nga gis xéewal gépp gi la yàlla defal subaa na nga wax ne maashaa lépp lu soob rabbi saa borom kaana mu daal di am. lépp lu neex yàlla rek mu am lii neex na yàlla mu am. laa xawla déet pexe wala quwwata déet kàttan illa bil ilahi lulul mu nekk ca buur ba dil ulaa kay borom kawe ya. maanaam boo demee ci alquran wala isdaxalta jannataka xulta ma sha allahu boo ko jàngee ci alquran dafa am ñaar ñoo xam ne ñaari mbokk ñaari àndandoo kenn ki yàlla may ko ay alal muy bay ay tool garab yépp di fa sax. waaw ba mu duggee ca biir tool ba nag gis la ko yàlla defal lépp mu daal di wedd yàlla nag daal ne lii saay liggéeyu ndaya ak sama njàmbaarte. waaw man duma como daal di wax daal gis boppam li la Sëñ Tuubaa di jàngal fii ngir mu bañ laa dal. mbokk ma nag ndeysaan ne ko waa yow te nga xam ne lii yàlla la ko defal lu tax ngay wedd yàlla naan lii maa ko may saa bopp nangam yàlla dogal nag tool ba lépp suñu borom raaf ko yàlla nattu ko mu ñàkk mboolem alal yam amoon ak dex yay daw ca biir rek lépp mu ñàkk ndoo ko ci benn seconde. waaw ci lañ ko waxee nag walaw laa islaxal da jannataka lu tee bi nga duggee ci sa jardin yii sa tool yu bari yii qulta ma sha allahu la quwwata illa billah nga sant yàlla lii day du sama kàttan du sama njàmbaar yàllaa ma ko defal du sama liggéeyu ndey yàllaa ma ko defal lu tee nga wax ko boo ko waxoon rek kon lépp baax. moo tax ñu ne saa yu la yàlla defalee lu rafet wala nga am tawféex nel ma sha allah la quwwata illa billah bala yàlla demale nga jëf ju rafet delloo ko waaw lii day daa neex yàlla mu am du sama xam naa ne du sama njàmbaar ndeysaan. loolu la bëgg wax mu ne waxul isaa daxalta daaral xaqi maanaam kërug àjjanay sa jëf. kërug àjjanay sa jëf bu fekkoon ne sa jëf ji dafa rafet ba mel ne toolu jardin booba waaj a amoon ba nga ca duggee ba nga xoolee jëf ji nga xool gis na yaa ngi woor gis na yaa ngi tegu ci ak njub dëgg yàlla gis na yaa ngi wérd yaa ngi jàng alxuraan nangam loola boo ko xoolee ba mu nurul rafet neel alhamdulillah lii de wóor na ma ne yàlla ma dimbali waaye du sama njàmbaar du sama njàmbaar. laa xawla ma shaa rabbi kaana lu neex yàlla rek mu am daa neex yàlla lii am waaye laa xawla wala quwwata illa bil ilahi dil ula ndeysaan. kon foofa dalay jàngal nga bañ a naw sa jëf boo nawee sa jëf rek jëf ji wax dëgg yàlla li muy tekki rek mooy da nga cee génne yàlla xooloo ko ca wala boog jëf ja ba nga koy jëf nga bañ koo jëf ngir jëmme yàlla waaye nga jëf ko ngir intérêt. wa min annaasi man ya'budu llaha ala harfin am na ci nit ñi ñoo xam ne jaamu yàlla commerçant la ñuy def mooy lépp lu ñuy def dañ cay seenu njariñ buñ koy gis daal di bëgg a bàyyi nga xam ne jaamu yàlla nga nekkatul ngir jëmme jaamu yàlla rek waaw nekkatul ngir jëmme jaamu yàlla lu ma cee amee boo ko waxut mu bañ koo def. tatimmatun lii ak mottali la. wa qaala wax na xutbu diini kilifa ak diine ga sayxunaata moo di sunu sëriñ al alam. waaw al alam kay aji ràññeeku. al alam mooy koo xam ne dafa ràññeeku ci jëf dafa ràññeeku ci benn domaine ràññeeku ci xam-xam ràññeeku ci ragal yàlla. al alam day firi aw doj. kay aji ràññeeku lool ba tey gis nga drapeau dañ koy def ca kaw mu ràññeeku waaw mooy màndargam réew mi. nu mu tudd mu ne ibnu ataillah ku siiw la waxoon nañ aw turam lu ko jiitu
fan la ko wax fii ra'sil xikam ca bopp téeréem ba tudd al xikam. kilifa diine googu di ibnu ataillah ca téeréem ba mu tudd al xikam muy téere bu yéeme da caa wax ne wa min alaamati ictimaadi bokk na ci màndargay sukkandiku bil amali ca jëf ja naqsu rajain wàññikuk yaakaar néewuk yaakaar inda wujudaani zalal fa amuk tarxiis ga waaw fa amuk tarxiis ga njuumte la. nee na bokk na ci li wane ne nit kii dafa sukkandiku ci jëfi boppam mooy boo jëfee jëf joo xam ne dafa mel ne na nga ko waroon a defee dafa manqué na nga ko war a defee dafa am lu ca sikk nga daal di néewal sa yaakaar maanaam nga ñaaw njort ci suñu borom ne lii doo ci amee dara jëf ji doo ci amee dara kon su boobaa dafa mel ne kon yàlla nanguwul jëf ji ci ak mbaaxam ak yërmaane waaye day nangu jëf ji ngir ne jëf ji kat da nga koo defee yow yaa ko defee nu mat yow jaam bi waaw sew la man da ci bëgg jëf ji nga góorgóorlu ci loo man nga joxe ko la ca des nag mooy nga gëm ne man de ab jaam la jëf ji xam naa ne na mu war a melu ko waaye nag yàlla moom ci ak mbaaxam la koy nango waaye du ko nango ci matuk jëf ji ndax bu fekkoon yàlla danaan jëf bala moo ko nangu faaw mu mat ba mel na ma ko bëggee kon du nangu jëfi kenn waaw li yonent wax ne man sax sama yàlla toppoon dégg nga du baax. léegi comme xam nga lool nag xam nga ne jëf ji moom dëgg la sant nañ la nga góorgóorlu ca loo man waaye nangu gi ko yàllay nangu nag ci ak mbaaxam lay doon. kon bu fekkee yow jëf ji boo ko defee noo xam ne jàpp nga ne baax na nga daal di rafet njort na jëf ji day moom waa des na ma ci fay boo ca xawee manqueel dara nga daal di ñaaw njort kon dafa mel yow da ngaa sukkandiku ca jëf ja léegi kon da ngaa sukkandiku ca jëf ja kon loo war a def muy góorgóorlu ca la nga man rëq-rëq yi ca nekk nag nga rafet njort suñ borom ne dana ko nangu du ko nangu ngir jëmmi jëf ji waaye da koy nangu ngir ak mbaaxam ndeysaan. xultu wax naa mën a sëñ Tuubaa ne wa minhu bokk na ci mandarga mi wane ne yow da ngaa sukkandiku say jëf te loolu gaaf la aljazmu moo di dogo bi najaate ca mucc ga li zuhdi ngir sababu dëddu àdduna wala waraay ak sàmm wa taaxaati ak ay topp yàlla ndeysaan. sëñ Tuubaa ne bokk na ci li wane ne nit ki day sukkandiku ci jëfam mooy lan moo di dëddu àdduna gu la yàlla defal tawfeex nga dëddu àdduna ak sàmm buñ ko waxee mooy lan mooy koo xam ne yi lënt sax ak yi nga xam ne dëgg la dagan na sax waaye xam na ne boo ko toppee mën na ko jural njaaxum yooyu sax da koo far bàyyi waale sàmm mooy koo xam ne sàmm na ay cëram ba du ca mooy yàlla loolu moom dafa tegu côté waaye da caa yokk leneen mooy lépp loo xam ne lu xaw a lënt la sax wala lu leerut wala loo xam ne sax xam ne na lii dagan na waaye su ma ko toppee mën na maa yóbbu ci musiba loolu da koo far bàyyi waale loolu mooy sàmm. waaye koo xam ne yàlla da ko defal tawfeex jooju ak ay topp yàlla yu bari léegi nag loolu tax moom mu jàpp ne moom day mucc na waaw moom xaw ma koy dem sawara wala ku ñuy mbugal wala nangam moom man li ma def lépp li ma def ci lu baax lépp nangam man kay moom sax nee na loolu ka koy def kooka dafa waru ca jëf ja dafa sukkandiku ca jëf jëm-jëf ngir jàpp ne moom day mucc waaw dogu ne moom ay mbiram baax na fu mu ko teg ndax dafa dëdd àdduna dafa sàmm waaye day def ay topp yàlla yu bari kon kooka dafa sukkandiku ca jëf ji xamul ne yàlla jëf ji ci ak mbaaxam la koy nangu soo boobaa nag kii bu ko yàlla toppee ci lii su ko defee yàlla day xisaab jëf ji te yàlla bu ko xisaabee faaw mu gis ci ay sikki yu bari ndax ngir doy rek doomu aadama ba ca tege nag mooy bàyyiwul xel ne ci kàttanul yàlla ak mbaaxam ak tawfeex la doon jëfe kon bàyyiwul xel ne ba léegi jëf ji yàllaa ko moom mi ngi noonu man kay saa léeg-léeg nit di wax ko man ñun kenn mënuñoo tee dem àjjan ndax ñun li nangam daal di lim ay jëf yu baax ku la wax nangu nañ ko ku la wax jëf yooyu defee nga ko ni nga ko war a defee kon kooku dafa sukkandiku ci jëmmi jëf ji kon mucc fuñ koy yaakaare ci yërmande sunu borom topp yi ngay def nag da nga koy def ngir jëfe ndigalul sunu borom góorgóorlu ci sa kem kàttan la ca des nag nga yaakaar yërmande sunu borom. Sëñ Tuubaa nee na fa xaysuma yajri saa yoo xamee ne xew na fay suma yëjër saa yoo xam ne dana xew maanaam am na qadaa'u rabbi dogalu borom bi famil na nga jéng lëxoo jëm ca gërëm dogal ba doona tiraabil qalbi ci lu dul yëngatu xol naa sa xol di ci nox-noxi mel ne dalaa neexut man lépp lu yàlla dogal gërëmal loola donte dana metti waaye gërëmal na lii ci suñ borom la jóge nga nangu ko nangu jaam ndax bu la mettee tamit mënoo ca dara ba noppi boole ca nag doo ca am tuyaaba te mën nga caa yàqoo laa tey asan bul naagu
inda wujudi zalali fa defuk njuumte maanaam fa amuk tarxiis ga rëcc aw ta aman wala ngay wóolu ne da nga mucc kañ indes di la amali fa dollikuk jëf ja fal jamxu boole ga daal bay na la xaw fi diggante ragal yàlla war rajaay ak yaakaar xayru sajaa yaaka mooy li gën ci say jikko mooy li gën ci loo war a jikkoo bi leen tiraay ci lu du werante ba tey nee na nga bàyyi xel lii mooy bul bari ay njuumte wala def bàkkaar wala def lu dul noona ba tax nga naagu ci yërmande yàlla loolu ba tey baaxut seytaane dana koy def nga def bàkkaar bu ñaaw mu gëm loolu ne la yow yàqu nga ba noppi yow moom mënutoo baax lii dégg na alxuraan nee na ci nàngam dégg na hadis nee na ca nàngam kon yow li muy tekki rek te yàlla ay waxam du dañ yow yàqu nga déedéet daan lay fàttee wax nag ne la yàlla day jéggale buntu boobu moom dala koy nëbb da lay nëbb ne lépp lu nit mën a def fii ci adduna yàlla mën na koo jéggale ba mel ne defu ko woon su ko defee nga defee ne yàqu nga nag daal di tabarkàlla kon def njuumte bu mu tax mukk nga jàpp ne yow moom yàqu nga waaye nag boo defee njuumte nag da ngay dellu ginnaaw góor defaat lu baax ndeysaan naka noonu nee na bul def ay jaamu yàlla yu bari ak ngëm yàlla gu bari ak ragal yàlla gu bari ba tax nga wóolu nag ñaar ñi ñëpp ku ci nekk dafa sukkandiku ci jëfam ndax ki jëf lu bon tax mu jàpp ne yàqu na mën a tut a baax kooku dafa sukkandiku ci jëf ja fàtte yërmande yàlla waaye ki jëf lu baax ay jëfam di dolleeku ba tax mu wóolu jàpp ne moom baax na dootul yàqooti waaw kooku dafa sukkandiku ci jëf ja ndax jëf jaa tax mu xalaat loola kon kooku fàtte na ne yàlla kat buy nangu dee nangu ci ak mbaaxam nee na daal li gën ci jaam bi mooy mu boole ragal ak yaakaar waaw ragal yàlla léeg-léeg nga tiit ba jàpp ne yow daal ñépp la gën daal buñ ne woon kenn doo ngay dem sawara nga ne boo watandikul man li ma def lépp boo demee man lay doon buñ ne kenn doo ngay dem àjjana nga xalaat yërmande yàlla ji nga def ne kenn waru la ci ëppale ba nga def ne boo watandikul yow mooma doo nga lay doon waaw alxawfu war rajaa su ko defee di góorgóorlu di tiit ci la nga def xool fi nga jaar nim ñaawe ak tooxi doona yi nga def ak jaam ñi nga tooñ loolu tiital la nga gaaw yokk say jëf léeg-léeg nga xalaat ne dëgg la man ku sàggan laa dëgg la samay jëf bariwut waaye yàlla ndekam ci yërmande rek lay nangule ab jaamam te ko baax la te yàlla kat du fekk kenn kuy góorgóorlu ba noppi mu de la teg lu metti wala nangam te yàlla ku bëgg julli ñi la moom daal dana baax diggante boobu ngay nekk nag waaye bis boo ñaawee njort sa boroom waaw ñaawee njort nga da ngaa jàpp ne yow doo baax le gis nga kooko baaxut yàlla moom fu ko ab jaam njort fa la lay fekk waaye bis boo dogoo tamit ne faaw baax le nga saytaane daal lay jàpp ne baax le nga daal di wat bàyyi ne ko doo def ay jaamu yàlla doo xamati topp ndigalu suñu war a daal di far yàqu kon benn baaxu ci kon da ngay digg doomu rek baynal xawfi war rajaa léeg nga xalaat bàmmeel tiit lool léeg nga xalaat yërmande yàlla mu neex lool ndeysaan lakin waaye nag rujuxaana rajaa in lëngalug yaakaar mooy ëppal yaakaar ja yun da bu def na ko sopp indahum fa sëriñ sa idil mamaatu ba nga xamee ne deega yaqaru bu dana jege si is ngir axbaroo nettali nañu bi annahu ci naka moom sunu boroom inda zununi abidihi mi ngi nekk ci kem njortul jaamam ñi min xayrin ci lu baax aw sharin wala ci lu bon yebiin dana bir nee na waaye buñ la laa jaam bi da ngay nekk ci diggante ragal mooy tiit jàpp ne li nga def ci bàkkaar tooxi doon yépp boo wutandikul doo baax le ak rajaa ak yaakaar yërmande yàlla diggante booba nee na bis boo demee ba nga xam ne nag ragal nga sa bopp ci ak faatu yaa ngi feebar ba njort sa bopp ak faatu wala yaa ngi jëm mag nee na yaakaar ji na gën a dëgër ragal ji nag maanaam tiitaange li da nga koy wàññi te gën a rafetal sax sa njort doo dogu de waaye da ngay gën a rafetal sa njort saa yu dem ba dee jege la daal nee na foofu moom yaakaar lañ fa gën a bëgg waaw yaakaaral suñu borom rafet ci moom jot ne suñu borom lu baax rek la lay fayee boo faatoo lu baax rek nga fa war a fekk ci yaakaaru suñu borom ci ak mbaaxam doo ko dogu waaye da nga koy yaakaar ndax la yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man yàlla day maa ngi nekk fi ma sama jaam njortu rek bu njortee ci man xéewal ak yiw ak yërmale ma fekk si ko foofa waaye bu ñaawee njort ci boppam nag wax dëgg yàlla naa ko sama yërmale ba tey ma fekk ko fa nu ma jaam bi njorte daal foofa laa koy dikkee kon boo demee ba nga xam ne yaa ngi jege faatu su boobaa nag rafetal njort suñ borom jàpp ne buur bu baax la te it lu yàgg-yàgg dana la defal tawfiq mu ne waru ba taatin bari xaana ay topp yàlla bari xaana ay jëf yu baax addat àggale na muti an aji topp yàlla doona lirtiyaabi ci lu du sikk ilal ijaabi yóbbu na ko ci naw jëf ilal ijaabi jëm ci ak ujbu
mooy aaw naw jëf. fa saara mu daal di mujj haalikan di aji alku bi adlillaahi ci maandu yàlla li ujbihi ñeel aawam ñeel naw gam naw jëfam bi adam intibaahi ci ñàkk a yeewu delloo mbir mi yàlla. bariyaana koo xam ne ay topp yàllaam wala ñàkki bakkaaram loolu moo ko yóbbee mu far gis boppam. ijaab aaw mooy naw sa bopp, mooy gis sa bopp. dalaa waxoon ne bu la yàlla dimbalee nga tegu ci ak njub doo def bàkkaar yu bari yi nga gis ay nit di ca tàbbi ci njuumte yow yàlla musal la ca, loola lu baax la. waaye nag saa yoo ca gisee sa bopp nga ne gisatoo ca yàlla, xamoo ne lii ci coobare suñ borom la hawla wala quwwata illa billah, su boobaa kon boo ca gisee sa bopp rek lépp day daal di màbb. mu demee ci aljawharu nafis wa rubbama ibadatun kathira mu ne qad afsadatha lahdatun xaqira. ba daana ku jëf-jëf ju rafet ba jëf ja baax waaye mu gis ca boppam jëf ja màbb. kon nee na bari xaana ay topp yàlla koo xam ne la ko yóbbe la tax mu gis boppam mooy ay jëfam yu baax la gis. loolu nag bu amee nee na day mujj daal di alku, yàlla da koy bàyyi ak ay jëfam mu daal di alku. ngir lan? ngir ñàkk a yeewu. bu yeewoon day xam ne lii du ci man waaye ci tawfeexu saa borom la. mu ne waru ba isyaanin barihaana ak mooy yàlla tamit addaa goo xam ne yóbbu na mutiyaan aji topp yàlla ilaa inaabatin jëm ci ak tuub fa xawaa mu daal di mujj làq al ijaabata wuyu nangoog yàlla, maanaam yàlla nangul ko. xataa yasira ba mu mujj addahra diiru jamono mustaqiman di aji jub. loolu nag bi fadlihi ci mbaaxug yàlla subhaanahu sorel naa ko lépp lu yéelu ci moom. xakiman aji xam wala boog aji xereñ waaw mbir mu muy aji xereñ. ne naka noonu suñu borom ko yéeme la. bariyaana koo xam ne genn mooy yàlla gu mu defoon bàkkaar ba moo ko tiital ba mu mujj rek dellu ca boromam tuub gu sell, lépp lu jëm ci bàkkaar mu far ko bàyyi. yoon woo wala jaar ba mujj nag jub xocc, yàlla defal ko tawféex mu bokk ca tànneef ya. ndax genn mooy yàlla la mooy nga ne mooy yàlla googee moo ko yóbboo mu mujj melakaana woowee. moo tax ñu ne nit ki mën naa def tuyaaba, mën naa def ak topp yàlla nga yóbbu ko sawara. mooy lan? du jëmmi topp yàlla ga moo ko yóbbu sawara waaye da caa gis boppam daal di alko. ñu ne nit ki mën naa def ak mooy yàlla ga yóbbu ko àjjana, jëmmi mooy yàlla du yóbbuwaate àjjana waaye mooy yàlla ga nag ba mu ko defee ba noppi lan moo ko yóbbu àjjana? mooy tuub ga mu tuub, tawféex ja mu am ak tiit ga mu tiit, xam ne amul benn muccukaay lu dul dellu ci boromam, mu dellu ci boromam. loolee moo ko yóbbu àjjana. moo tax waxin wu sew la. nee na mu daal di mujj nag jaar ca yoon wa yàlla defal ko tawféex tabaarkàlla ndeysaan subhaanahu xakiman mbir mu muy aji xam ay xekam moom sunu borom. bal moom ci boppam sax mooy ku xereñ ki nag. lii boo ko xoolee da nga xam ne kon mbir yi sew na ndax ku def ak topp yàlla te boo wëttandikul topp yàlla ga mën na koo du topp yàlla ga waaye la cay tegu mooy gis nga boppam. ak ku def ak mooy yàlla nga xam ne ni mu bone waaye ba moyee yàlla nag yàlla dimbali ko mu jëlee ci tiitaanga ak rëcc loo xam ne fa la jaare baax te lii bari na lool li muy wax nii bari na lool. ne moo tax mu ne fi'latuhu aw defiinam moom yàlla daqiqatun aji sew la. lay sa yaraa du mën a gis allësi ka nga xam ne tadabbara seetantal na ko kayfiyatan aw melo lahaa di ko ñeel. ndeysaan moo tax mu ne boo seetee da nga xam ne yàlla jëfinam lu sew la, ay mbiram mbiri li ngay gis ci kaw ak lay nekk ca biir ak mbiri lu ci nekk la ca mën a juddoo. nee na lu sew la néexu ta xam ku ko doon jéem a seetantal mënoo xam nu mu demee. ku ko doon jéem a seetantal doo mën a xam na mu demee. ndax moom kat yuuli ju day dugal moom yàlla fil layli, waaw yoolu ji day dugal fil layli ca bàkkaar yu lëndëm ba mel ni guddi. xam nga layli mooy firi guddi. bàkkaar yu lëndëm ba mel ni guddi yàlla da cee dugal nahaarahoo ak njëggalam gu leer ba mel ni bëccëg. kamaa yoolu ji naka muy dugale fi nahaari ci topp yàlla yu rafet leer ba mel ni bëccëg, mu dugal ca laylan gis sa bopp gu ñuul kukk ba mel ni guddi. moo tax mu teg ci avwama goog lëndëm na. ñii la ko sëñ Tuubaa firee. waaw sëñ Tuubaa moo ko doon firil boppam noonu. waaw ndeysaan nit ki dana jëf yu rafet lool leer naññi
ci ak sell ba mel ne bëccëg, waaye mu yàq ko ci gis boppam su ko jëfee far lëndëm nag. nit ki def bàkkaar bu lëndëm bu ñaaw, waaye ginnaaw ba mu dell ci borom tuub, yàlla jéggal ko njéggal gu leer naññ ba mel ne bëccëg. ndeysaan yóolu ji dana dugal moom yàlla fil layli ci bàkkaar bu lëndëm ba mel ne guddi, nahaaruhu njéggalam gu leer ba mel ne bëccëg. kamaa yóolu ci naka muy dugale fi nahaari ci topp yàlla yu leer ba mel ne bëccëg, laylan gis bopp mooy naw sa bopp, awwama goog lëndëm na. ndeysaan goog tar na ak lëndëm. ndeysaan nga xam ne kon tabaarkàlla jëf yi dafa sew, kon moo tax ma ne fi'latuhu daqiqatun, yàlla ay mbiram dëgg dafa sew. fa xaytuma tuaahidu foo xam ne wóllërante nga ak aljalila yàlla kay aji màgg fii diine yi ci jàpp diineem ji, fal taxdar na ngay wattandiku at tabdila wottee ko leneen. is ngir kulluma lépp loo xam ne faaraqatahu tàqale koo nga ak moom, talxaa da nga mën a dajeeg badalan lu ko mën a wotti. fekkoon dooy bi badalan nga fi fekk badalan ak wotti minhu ci moom, si waa xaalixika ndare aji bind sa al muulil amal ke aji joxe mébét yi, ke aji méngale mébét yi. ndeysaan nee na saa yoo xam ne nga wëllëranteeg yàlla ci jàpp diineem, bi ngay dugg ci diina ji loolu nga wëllëranteeg yàlla, mooy ne jébbalu naa ci yàlla fas yéene jëfe ndigal bàyyi tere, loolu nga wëllëranteeg yàlla nag bu ko changé, mooy contrat. waaw boo doon liggéey ak nit mu ne da may defal nangam ak nangam, dinaa la fay weer wu jot 20 junni, xam nga loolu mooy contrat bi. bu weer jotoon mu soppi lam la wax fay la 20 junni, da nga mer lool de, na ko tooñ nga ma def nga ma nangam. moo ne contrat yàlla bi noonu bésat ñu soppi ko. waaw booy julli di xunóot ci julli suba nga koy def ca ñaareelu rakk ba ginnaaw ba saar wa jeexee, waaye foofu ab contrat moo fa nekk. allahumma inna nasta'inuka, yàlla duñu wut fenn dimbal fudul ci yow. waaw waxuñu nag ndimbalul sabablu ci doomu aadama yi. waaw wa nastaghfiruka fu nu tollu lañ lay jéggalu, wa nu'minu bika yow rek la ñuy gëm, du nu gëm keneen. wa natawakkalu alayka ci yow rek la ñuy wéeru, ginnaaw bu ñu defee sabab yi yow la ñuy bàyyee mbir ma nag nga dogal. waaw waaw danañu bàyyi jëpp diina ju bukk rek si diina ji day danañ la toroxlul. yow bu ñuy sujjóot di julli ak lu ci jëm ci yow rek lañ koy defal. ci yow la ñuy daw di jëm ca yow te dañuy gaaw ca daw ba. waaw te yow yàlla képp koo xam ne dalaa weddi di la bokkaale, kooku ñun dañ koy bàyyi. waaw natruku may yakfur, képp ku lay weddi rek koo xam ne dalaa weddi gëmu la, kooku duñ lëngoog moom mukk di xaritoog moom di séq ak moom ay mbir, kooku dañ koy bàyyi. léegi nag ginnaaw bi nga waxee lii ba noppi ñu xool ba xam boo xëyee so ba looy def, waaye wax lii ba noppi dem ca njabarkat yi dem ca nangam liggéeyante dem lor nit ñi, loola dal nga def ne keneen na la ko teg, ana yàlla kon nee na saa yoo wëllëranteeg yàlla ci diinam ji bul ko jënd leneen, ndax nee na lépp loo ñàkk mën nga koo am, mën nga am lu ko wuutu ba mu des yàlla. lépp loo ñàkk rek ku la mën a bàyyi te bàyyi gam la bàyyi ngir yàlla dong nga tax, da ngaa jàpp ci yàlla moo tax mu bàyyi la meral la ca loola, bàyyi ko mu dem, da nga am leneen lu ko gën ba mu des yàlla. yàlla nag moom bu la bàyyi woon lañ ci yàlla musal, ku yàlla bàyyi moom kooka torox moo cee tegu. kon lépp loo ñàkk moo tax kuy amal yàlla, looy ñàkkit bul ñàkk yàlla moom. fajtahidan na nga farlu, wal tëkku ta nga nekk zas di jaari di boromuk jàjju, amma walif la nga xam ne anta wa alayhi nekkoon nga ca fil atwaari ci mboolem jamono yi, min ar-rasaa'il ci ay caay-caay, wa tuulil amal ak guddal mébét, wal jamxi ak dajale alal, wal manaxi ak tere ko mooy moom lañ tuddee aay, ma takkasuli ànd ak tayyellu. ne na nga góorgóorlu te la nga nekkoon muy lu baaxut nga di ca jàjju di ca dellu ginnaaw. lépp loo xam ne yaa ngi koy weesu wala nga nekk ci nii muy lu baaxut, jéem caa dellu ginnaaw. waaw at mee di jeex nga ne at mee def naa ca lii lu ñaaw, bii moom insha allah fas yéene naa loola du ma ca dellu. defoon naa nangam, bii du ma ci dellu, defoon naa nangam du ma ca dellu. kon li nekk sa kanam nay gën a baax rek. loo weesu daal ak doonte tooñ amoon na ca de lay mu gën a set rek. na nga jàjju ci la nga nekkoon daa ko def ci ay ñaawteef, ak it di guddal say mébét. foo toll doo xalaat de waaye da ngay defe ne yow faaw nga yàgg fi, te loolu boo ko xalaatee rek day tax nga mën a mooy yàlla, ndax da nga naan bu ci kanam su ma demee ba ci kanam dinaa tuub. ak it di dajale alal nu mu la neexee, nga ne doo xool lu dagan ak lu dëggal, liggéey bu la neex def ba noppi alal joo dajale doonte amee ko nu la wet doo ci dépassé ci yoonu yàlla mooy wal manaay. waaw dajale alal rek di denc di rënk, di dajale rek di denc. xam na gaa yoo xam ne boo demoon ca banque boo dem fekk ñu yor fa ay milliards lu nañu am ko, waaye seen fukki xel ak juróom xalaatu tabax jenn daara rek xalaatu ko. waaw
ànd ak tayelu nag ci jaamu yàlla yi neen na nga bàyyi xel loola. waxfaz na nga sàmm jawaarihaka say cër xaysu taqsudu foo mën a jublu an kulli ma walis lépp loo xam ne nahaaka tere na anhu walis loole assamadu yàlla ka ñu jëmale aajoye ca moom. wadum taxa sax nag ala nathari aybi nafsika ci xool sa ayibi bopp wa daawihi ak saafara ko nag wa tub te nga tuub li xaw fi rabbika ngir ragal sa borom. nee na sa juróom-ñaari cër yi la yàlla dénk cër bu nekk na nga ko wattu ba doo ca def ak mooy yàlla foo mën a nekk teyit lépp lu yàlla tere bu la ca kenn seen teyit nag bu dee ay ayib ak sikk rek sa ayib bi bopp doy na ca dee ko xool wala si ngay xool ayib bi jàmbur te sa ayib bu bopp bu la wóore ni am nga ko na nga taxaw temm ci jëm koo saafara na nga koy saafara mooy nga tuub dellu ci sa borom subhanahu wa taala ndeysaan. nee na lan nee na wadum na nga saxit alas diyaadi ilmin ci dolliku xam-xam wa amalin ak dolliku jëf li wacci rabbika ngir jëmmi sa borom faxat képp xas sa tedd na wa jallata màgg idil muridu ndax xanaa xamoo ne murid bi laa yuridu wërta bëgg abada mukk gayra rida rahmaani lu bokkut ak lu dul ngërëmul yàlla xay su xasada ak fu mën a jublu nag. nee na foo toll del dolli ko xam-xam bu am njariñ ak del dolli ko ay jëf yu am njariñ waaw del dolli ko xam nett leen yonent bi daal wax naan bis bu nekk su ma ca nërta dolli ko xam-xam bis boobu yàlla bu ma ko fekkee foo loo xamoon rek del yokk waaye bis bi bu mu jeex mukk te xamoo loo xamutoon waaw lu mu mën a doon nay yokk rek loo xamoon nay yokk rek waaye bis bi bu mu jeex mukk lu du say jaamu yàlla ak say jëf daa gën a yokk waaye bu mu wàññi ko léegi daa jàng ci alxuraan boo ko mënee yokk wala boo ko mënee gën a sellal boo daawul julli ca mbooloo ma nga yokk loola boo daawul def nang del yokk rek del yokk. nee na loolu lépp nga def ko ngir jëmmi yàlla ndax xanaa xamoo ne ab murit dëgg dëgg bu ñu la ko laajee ne la ab murit de mooy koo xam ne lu dul ngërëmal yàlla bëgg ko bu nekkee ca marché ba di jaay ngërëmal yàlla la cee wut te moo di jaay ba am lu lew lu mu dunde ba wattante ko lu xaraam ba mën a dundal njabootam gi ko yàlla dénk ba mën a dundal soxna si nga xam ne lislaam moo ko dénk ne ko yaa ko war a dundal ba man buñ ne jàkka ji soxla na mu mën a yëkkat moom looloo ko tax a jóg waaye ëppalante alal nii rek tax koo jóg. bu dee menuisier ba noona bu dee mécanicien ba noona yàlla na yàlla dolli leen wér idil muridu waaw murid dëgg-dëgg day ñu koy woote bari na de waaw mooy ab taalibe dëgg-dëgg laa yuridu wërta bëgg abada mukk gayra rida rahmaani lu mu mën a doon ngërëmal yàlla dong moo ko ca tax a dugg ay su xasad ak fu mën a jublu nag moo xam day moodu boo xam day yenuy saaku moo xam day bay moo xam lu mën a doon lam ci jublu rek buñ ko laajoon bu waxee ba noppi dañ wax ne lii da day dellu ci sàmm sa diine rek. fa fi kalaami cheikhina nekk na ci waxee sunu sëriñ al muxtaar mooy Sidi Muxtaar as-Sayyid al Kunti yi dil anwaari kay borom leer ya bokk na ci ay waxam nee na fa talabu raaxati sàkku nooflaay fii daaril xuruur ci kërug waru gii fadixatan gàcca lay doon yowmal xiyaamati bis penc ba wala boog yasiir dana mujj fadixatan di gàcca yowmal xiyaam ci bis penc ba. nee na adduna ji day kërug coona laqad xalaqna l insaana fii kabad adduna day kërug coona nooflaay yaa ngi koy amit ba nga duggee àjjana. nee na adduna bii ndekam yàlla da ko def kërug coona yow nga ne kërug nooflaay laa ko bëgg a def nee na moo tax nooflaay googu nga ko bëgg a def dana tax ay jaamu yàlla rëcc la dana tax nga toggoo ay bakkaar su ko defee yowmal xiyaam nag loola nga fi doon nooflaay yooyu yëpp yowmal xiyaam gàcce gu rëy lay doon ndeysaan yàlla sàmm wala yaxurruka bu mu la mën a wor maqaalu naasi waxi nit ñi naan haadal fatawa ji min akyasil akyaas mi ngi bokk ci ñi gën a ñaw ci way ñaw yi ñi gën a yeewu ci ñi yeewu ci la bokk. wala yaxurruka te bu mu la warit maa la nga xam ne sataroo suturaal na ko wanaa fii ci adduna asamadu yàlla ka ñu jëmale aajo ya fii ka ci yow minal xubxi ci ay bon bon abada faaw ndeysaan bayit yu daw yaram la. nee na nit ñi dañoo gaaw a yéemu bu ñu gisee nga am ak mbaax lu néew néew di jéem a góorgóorlu ci diine wala ci xam-xam lu mën a doon ñu daal la yëkkati teg la foo xam ne ak góofa su ko defee nag nee na su boobaa lu ne dañ la ko wax ci diw dafa def diw dafa dëggu dafa ragal dafa def nee na seen wax yooyu waaw seen wax yooyu day boo ko wëttandikuwut bu demee ca mat la bul faw seeni sëñ Tuubaa nee na man daloon xaw tuut mu dal ma bu ma yàlla defutoon ba may doog a jóg rek ne ñëpp tàmbali kii dafa def nangam waaw wa kittu lil amdaahi wal itraay azhadu fi taarifi wal iqraay daanaka jàng ak jàngale ak yenn coono yi ci wàllu yàlla xaw naa koo bàyyi ndax waxi nit ñi rek ñu bari nag foofu la ñuy daanu waxi nit ñi waaw moo tax bul xool nit ñi liñ lay wax de loolu seen gis-gis bu gàtt rek la bu ko gis bu ko gëm
te nga sant leen nag ci rafet njort ga. kon maqaalu naas naan haazal fata min ak yasir kii daa ragal yàlla daa def nangam loola bu mu la war mukk. nee na bu mu la mën a war it yàlla suturaal gi mu la suturaal say bon bon yow da lay wóor ne am nga ay bon bon yu bari yu ñaaw yàlla nëbbal la ko loolu kay da ngaa war a góorgóorlu sant yàlla ci jéem a jëfe ndigal yi ak sant gi nga koy sant ngir lim la suturaal noona waaye nag loo def yàlla nëbbal la ko rek yow nga continuer nga continuer noona di waru nee na loolu bu mu la nax de bu mu la nax. wala yaxurruka bu mu la war mukk maqaalatuhum seen wax ji fii ka ci yow bilaa ilmin ci lu dul ak xam wa tabjiluhum ak seenu màggal gi ñu lay màggal ne nit ñi wax yi ñu lay wax nga xam ne ñoom dañoo xamul rek dañoo xamul sa biir rek wax yooyu ñu lay wax loola bu mu la war mukk waaw bu mu la war mukk ndeysaan nga def ko ne sama léeb wa nee ñu bukki dafa toogoon ak ay moroomi bukkeem mu daal dem ba ca koñ ba rek mu daal di dëppaat ni leen fee day maanaam ndawalang fa ndawal ndax moom xam ne na ndawal néew fa maanaam da leen a jubloo nax nee na ñoom ñëpp ñu yëg bërti daw nee na mu xool seen xel yi ni mettee ñoom ñëpp ni ñu dawee ak ni ñu amee yaakaar nee na bukki moom it daw topp ci daan ne mën naa am sax ma wax dëgg waaw daan ne baadu man damaa wax dëgg sax ñi seen xel yi ni mett ak ni ñu ma gëmee nii nga xam ne moom wóor na ko ne ndawal néew fa waaye gis nga dem na ba ñee seen bërti ja dem na ba yóbbaale ko ba mu ne boo demee sax ndawal am na fa xaaral ma gaaw njëkkante waaw léeg-léeg nit ñi dañ lay wax a wax ba nga defee ne li ñuy wax nag noonu la boo demee man mii damaa baax te yëguma ko déedéet kon nag wax ji ñuy wax yow bi laa ilmin te fekk dañoo xamul rek wa tëb ji ak di la màggal bu ñu gisee summi seen mbaxana boo toogee ci kaw mën naa am sax tabarkàlla bu ñu gisee am lu mel ak tëy mu ak xaw a ragal di la bàyyi xel loola bu mu tax mukk nga defe ne maa mel nii boo ko defee rek yàqu nga. wala yaxuruka bu mu la war madal azmaani diirub jamono majjiihum seenug dikk làkka jëm ci yow minal buldaani bàyyi koo ci réew yi lu tax mu ne li talabil ilmi ngir sàkku xam-xam wali tabaruka ak ngir barkeelu ci yow wali ziyaarate ak ngir siyaara la li xaw fil mahlaki ngir ragal alkale li annahu ngir naka ñoom nit ñi lam yaarifoo xamuñu sax maa batana la feeñ fii ka ci yow minal ayib ci ay ayib wala boog maa batana la nëbbu fii ka ci yow minal ayib ci ay ayib wala maa alana xamuñ sax li feeñ du caagi na la feeñ subhaanallah ci yàlla nee na nit ñi léeg-léeg it dañuy jekki-jekki sopp la lool foo dañu jóge fa di la siyaar si dama laa bëgg a gis dama laa bëgg a seet si tabarkàlla mën nañoo jógee sax ci région wala ñu jógee ci réew ngir siyaare la ngir rafet gu ñu rafet njort ci yow wala boog ñu tànn la naan diw xam-xamam nii la mel nangam ku ci nekk ne damaa bëgg ñëw nga jàngal ma wala boog ñu ñëw ne damaa bëgg nga ñaanal ma wala foo nañu jóge fa ñëw di la siyaare bu ñu amee sax njàqare wala ñu bëgg dara dañuy defe ne yow bu ñu la siyaare wala ñu sàkk ci yow ñaan loola war naa faju nee na loolu nag bu mu la war dëgg la bu ñu ñëwee na nga leen ñaanal na nga leen defal nangam ngir jëmmi yàlla waaye nag bul defee ne man mii de boo demee dara la xoole nit ñi fu ne la ñuy bàyyi ko di ma def nangam déedéet ndax nee na nit ñi li feeñ ci yow sax xamuñu lépp waxantuma ak li nëbbu ci yow maanaam sa waa kër rek li ñu xam ci yow ci léeg-léeg ay xeetu càggante ak njuumte ak yenn jikko yi nit ñi xamuñ loola te kat loola ñi ngi feeñ te ñoom xamuñu ko waxantuma ak nag li nga xam ne yow yaa ko xam sa bopp nag li nga xam dafa biiru kon loola nee na bum la mën a war yu sew lay wax fii de yàlla musal nu wala yaxuruka bu mu la war bi rabbika ci sa borom alkarim kay aji tedd karamuhu mbaaxam gi karamuhu wa kawnuhu ak nekk gi mu nekk barran di aji baax xalim di aji lewet nee na tamit naka noonu yàlla nekk gi mu nekk di ku baax ngay def ay bàkkaar du la teg dara da ngay ko wax ne man su ma defee bàkkaar ci laa ëpp ay xéewal nga kooku ma ngay tàbbi ca pax ma waaw ma ngay tàbbi ca pax ma mooy boo bëggee jàpp jinax ji rek faaw nga tegal ko doomu gerte mu defe ne da nga koy yéene lu baax fekk jàpp ko nga bëgg nee na yàlla baax gi mu baax ngay def ay bàkkaar muy jëlal dem ak lewet gi mu lewet rek bul sukkandiku ci loolu di topp mooy yàlla yi ba dajeek merum sunu borom subhanahu wa taala ndax sunu borom kat ko baax la waaye bul fàtte la mbax nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim ne la yonante bi ne la jaam ñi man damay jéggale te ku bëri yërmande laa waaye fam ko waxee fa la teg wa anna azabi huwa al-azab waaye nag na nga leen waxit ne sama mbugal mu metti la ci ñaar yooyu bari naa yërmande kat waaye am na mbugal te lu ma neex rek laay def faal li maa yurid kon boo toppee yërmande ji mën ngaa dem ba dajeek mbugalum sunu borom wastaxi na ngay kersaw min nadari rabbika ci xooluk sa borom alalim kay aji xam lépp fa adamul xaya ay ñàkk kersa chimatul la i mandargam ku yées la mandargam aji soxor la nee na foo toll it del bàyyi xel ne yàlla mi ngi na jàkk di la xool
te yàlla waru laa xool di la gis ngay nekk ci lu ko gërëm loowut lu ko neexut wërta xool sa xol beet di fa fekk lu dul yàlla alam ya'lam anna allaha yara xanaa xamul ne yàlla nga koy gis kon foo naree def ak mooy yàlla na la wóor ne ndax doomu aadama doom fi ne boo doon def ak mooy yàlla nit ñi gis la rek wala bu la wóoree ne boo ko defee nit ñi gis la doo ko def waxantumaak nag aji bind nit ña moom tayit nag saa yoo xamee ne wóor na la su ma defee lii darañ ma gis nga dëgër bopp ñàkk kersa xëtt ndigal nee na loola mooy ñàkk kersa mooy ku amut lu muy rus bu fekkee ne dangaa wéet ba nar a def lu ban nga xalaat ne yàllaa ngi may gis ba noppi nga xam ne yàllaa ngi lay gis ba noppi nga continuer def ko mooy dangaa ñàkk kersa waaw boo ko defoon doomu aadama dañ naan kii ku ñàkk teggin xanaa booy def nangam sax nga war a làqatu nit ñi loolu lañ lay wax fajtahidan na nga farlu wasiq te nga dëgërlu bi fadlihi ca mbaaxam nga moom yàlla laa bil lësi du caagin la nga xam ne tasxaa da nga ko def wattaqi te nga wattandiku iyaahu moom daal waaw nee na nga góorgóorlu di jëf lu baax waaye nag bul jàpp ne lu baax loolee kese moo lay tax a mucc na nga jàpp ne lu baax loolee ngay def yàlla moo koy nangu ci ak baaxam lu baax loolee ngay def da ngay jëfe ndigal rek waaye nag la ngay yaakaaral mbaaxuk yàlla waaye nag bul yaakaar li ngay jëf kese wasrifanha wala boog wala himama yitte ya isrifanha na nga leen wëlbati lil xaqi jëma leen ca yàlla subhaanahu sorel naa ko lépp lu yëlu ci moom laa taltafit bul geestu lil xalqi jëm ci mbindeef isil basiratu ngir naka gis-gisu xol kamis lil basari dafa mel ne gis-gisi gët yam nawaa dana ko tee gis ka zarratin lu toll fepp suuf wala boog yam nawaa dana ko tere ka zarratin lu toll fepp suuf min nazarin ci xool ci gis fa kullu taari'in lépp luy aji rot minal axyaari ci tër yi ci bon yi fil qalbi ca xol ba maanihun aji feg la aji tere la minal anwaari ci ay leer day tee leer dugg ci nee na sa mboolem yitte na nga leen wëlbati jëmaleen yàlla subhaanahu wa taala te bàyyi fi mbindee fi bu leen bàyyi xel looy def xool ci yàlla ndax xanaa xamoo ne dafa am lu ñu def basira mooy gis-gisu xol mooy xol bi ni mu war a dunde am basar mooy sa gët yi ni nga xamee ne daa war a weex tar mën a gis ni nga xamee ne sa bët yii nga xam ne moom ngay xoolee bu ca suuf lu góon rek nga daal tàmbali di waaj a rey sa bopp waaw dem wuti ndox fas yéene koo dindi wala nga dem ca médecin ba wala bu xonqoon wala nga wànneen doo mën a tee gis ni nga xam ne bu ci dara duggee lu ci bokkut ba di tàmbalee jooy nga tàmbali tabarakàllah léeg-léeg mu yóbboo ci nit mu ñàkk ay gëtam nee na xol bi tamit noonu la de sa xol bi dafa leer naññ bi ko yàlla bind bi ngay judd saa yoo defee bàkkaar tom mu def tom bu ñuul nga def bàkkaar mu def tom bu ñuul day dem ba yàgg de sa xol bi du dundati mooy léegi nekk ci ab safaan ci nga yëgal sa bopp nekk ci lu baax boo ca nekkee da ngay xat da ngay tayyal da ngay yàkkamti yal na ci yàlla musal al basiratu gis-gisu xol ma gis-gisu bëtayam lépp lu ci dugg lu toll ne fepp suuf lu ca bokkut mu daal di yàq gis ba nee na xol beet tilim yi ak bàkkaar yi saa yu ca duggee rek léegi nag day tilim su ko defee leer yàlla yi saa borom subhanahu wa ta'ala du ci mën a dugg yàlla musal ñu ci musal leen ci allahumma salli ala muhammadin wa sallim ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجيم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجيم